mbokk jullit yi mbokki àddina mbokki Sénégal mbokki TVS ginnaaw ba nu sante yàlla julli si sangu-sang yi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy hada Muhammadul Mahmud fi azalin min nuurihi li jami nirati sabba li annahu shamsuhum wa hum kawakibuhu fa inda tal'ati saara jamil habba li nushq shar'atihi li kulli sabiqati min as-sara'i is'ala jami rabba sallallahu alayhi wa sallam di julli si moom di leen nuyu l'islam nii bu sell nii bu yàlla santaani mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh comme nuñ leen ko baaxul di amale àjjuma bu ne ak seen émission bu mag bi mooy émission Hadrat Nabi kan moo ko moom xanaa seen soppe bi mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di si dalal ñi nga xam ne yàlla namm na seen baat tagguñ ci kenn ku du sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di si dalal ñi nga xam ne macha allah ay borom xam-xam lañ macha allah lépp rek macha allah ngir ñu gën a xam kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah ak seen soppe seen xarit Seydina Alioune Fall àjjuma bu ne 11h ba midi 30 di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm dafa ñu sutura àdduna ak àllaaxira def ñuy dégg jàmm di gis jàmm di wax jàmm si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi liggéey yàlla na yàlla barke sa liggéey ñi tëdd feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp delloon si seen sago si barke ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di ñaan yàlla ñi nga xam ne caabi féete leen ginnaaw yàlla na yàlla delloo leen seen kër la leen fa yóbboon yàlla buñ ko gisati si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ci àddina di wax benn baat muy laa ilaha illa allah muhammad rasulullah te tey ñege naayoo nañu suuf waaye tey suuf sàng na leen yàlla na yàlla xaare leen àjjana yàlla na dee doon seen noflaay wala yàlla wëgg leen ci mbalka yonent ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi fi des yàlla na yàlla teg si yoonu jub yàlla na ñuy dee ci iman dee ci taqwa macha allah di ziyaare kilifa diine yëpp ku ne fekk naa la fi nga nekk ñaanal la yàlla yéen gi nga yéen yàlla na la ko yàlla oyofal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kilifa aada yi di leen ziyaare yéen gi ngeen am ci Sénégal te mu nekk yéen gu rafet yàlla na ko yàlla mottali si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare suñu kilifa xaaj Serigne Mbuub di ko jox wàcc waaye macha allah rabbi waaye di ziyaare ki nga xam ne mooy directeur général di Mbaye Ngom Babacar ñu ngi lay ziyaar bu baax yi tamit di la jox sa wàcc waaye directrice macha allah rabbi suñu yaay Ndey Lobe macha allah rabbi ñu ngi koy ziyaara waaye di ziyaare suñu papa macha allah nekk suñu kilifa nekk ñun ci télé bi soppay rasulullah bi macha allah di Baye Modi Mbuub ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax a baax ak képp koo xam ne animateur nga tey liggéey ci télé bi teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy directeur de programme di Abdoulaye Diak macha allah mu joxal ma ko ñun ñëpp waaye tamit di ziyaar ñi nga xam ne mooy waa Rési maa ngi leen ziyaar bu baax a baax a baax a baax teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy Njaga macha allah mu joxal ma ko waa Rési yooyu ñëpp ñoom Amina ñoom Babacar ñëpp macha allah tey seen émission Hadratu Nabi incha allah rabbi wax naa leen àjjuma bu ne rek ak macha allah surprise bi mu leen indil lépp rek ngir ren cofeel gi na gën a yokk si sallallahu alayhi wa sallam tey nag ki ma dalal addinaa ko bëgg Sénégal la ko bëgg képp ku xam ne ngay woote ne damaa bëgg rasulullah rek boo déggee turam rek te xamoo ko sax dañ koy bëgg ngir lan macha allah li muy liggéeyal diine li ngir lan cofee la ngi ci Seydina Muhammad ngir lan bu wóyee nga kontaan bu waxtaanee nga kontaan macha allah rabbi léppam na dundam lépp mu jox ko sallallahu alayhi wa sallam macha allah rabbi waaye li ci gën a neex mooy yar ga teey ga dal ga macha allah moo tax Sénégal ñëpp ko bëgg àddina ñëpp ko dugg tey kan laa dalal mooy alaaji Cheikh bu Diop macha allah rabbi jugee ba Ndiassane tey macha allah toog nii sama càmmooñ tey moom lañ dalal macha allah rabbi tey si Hadrat Nabi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal yëpp macha allah rabbi di ziare nag waa Ndiassane yëpp xalifa bu tedd bi di Cheikh al Bekaay yàlla na ko fi yàlla yàggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh bu asalaamaaleykum wa rahmatullah walhamdulillah la ilaha illallah لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله العظيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله حسبي الله لديني حسبي الله لدنياي حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن ظلمني حسبي الله عند الموت حسبي الله عند البحث حسبي الله عند صراطي حسبي الله عند القول حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله
amana rasulullah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahumma salli ala man la tatanaha mafaqiru wa madayahu alladhi idha takallama ruya kanuri yahruju min bayni sanaya sang banga madinatul munawwara al-infa al-qadratu nabi ni la len di nuyo mustawa yow yaa gën wallahi mustawa yow yaa man mustawa yow yaa jiito sang banga madinatul munawwara Cheikh Sidi Amar Cheikh nee na ba ma janoog moom laa naan sama xol bégal bushraka yaa qalbu hada sayyidul umami wa di qadratul muxtaari fil xurumi sang baa nga Madina wa di rawdatun xaraay zaahiratan wa di qubbatul qadraay kalalami wa minbarul mustawa kenn du moom wa minbarul mustawa bërëbam boobe wa minbarul mustawa hadi wa gujratu wa saxbu wa baqiyun daayirun biimi nee na ba ma jàkkaarloog moom bakkal ba tawatal fii loo fi ñaan dana am fatib waxib an humamin kunta taxmiluha wa saltanal kulla ma tarju min karami ya sayyidi ya rasulallahi xuz bi yadi fal abdu dayfun wa dayfu laahi lam yudami ya sayyidi يا رسول الله خذ بيدي يا من لقاصده أمن من النحم يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي فبحر جودك مورود لكل ذمي يا سيدي الرسل يا من ضيف ساقته يبيت في الأمن في خير وفي نعم نجل مكمودي ابن عبد الله دجل سري محمد بونا borom junjum ya cey rasulullahi abu hubayba doomi abdul muttalib noobal baraw na góor ñi kenn dootu ko dab borom xadra bi wa ummuhu ndeyam ju baax ja amina moo gën ci jeegi la xiraak yu àddina sayyiduna muhammad moo gën ci doomi jeeg ji kon bintu wax bin na lambi jeeg ji kuy wuta raw ëllëg bisub yawmal qiyaam jullil ci moom mooy ram ku lu yëppi jaam ku mel ni sayyiduna muhammad amul du am billahi guddig ju doom ca néegi bayti laay makkata xayra kulla qaryatin tura li ajli zalika sumiyat umul qura ju doom ba asiyatun tantay muusa ndokkel si naak maryama yaayu isa laajal lingeer ba yaayu abdurahman bisub keroog bilaay gis na kéemaan malaaka yaa ngarang di sànni seeni saan jinne yeddu woon di dem ba asamaan de xubbu xayra ferna dal ba dal di fay iwaanu kisra tax mu rëy ma dal di joy wa shamsu jant baa ngi bég di kontaan ma ngay wëndeelu bég di sañ ca ay couleur badrul ilaahi weer wa teg ca ay bidéew di nax rasul baara mu dey ba génne meew ku di sa mahduusan rasul masul tilim ku di sa fipti daay wa fi xitam njol makka yaa gën ci jàmm ñi yow yaa moom lii may bëgg a wax yaa ma gënal sama yaay yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal soxna ki doom yaa ma gënal bépp bànneex ci àddina sayyiduna muhammad billahi yaa ma gënal sama sëriñ borom xadratu nabi mamadu ibnu abdalaay madulamin aminata yow yaay yaayu nabbe yaa dimbegum jaam yaay xayru naas ma ngay nelaw ca Yasriba Mamadu ibnu ku soppu yónneen na nga jaayu Aminata yaayam laay mbégum jaam ñaade naay ma ngay nelaw ca Yasriba Mamadu yaay doomi Abdallah Muhammadu Lamin Aminata yaayu nabe yaa di mbégum jaam ñépp xayru naas ma ngay nelaw ca Yasriba Mamadu ibnu Abdallah sang ba ca Madina Aminata yaayam la mbégum jaam ñeelan yaay ma ngay nelaw ca Yasriba feebar bu metti
metti dal na ma Mamadou Lamine te sama docteur ba koy wéral Mamadou Lamine sori na ma lool waaye jege ma ndax ma ngay nelaw ca Yaasri ba Mamadou ibnu Abdallah xadratu nabi Aminata yaayam la yaa di begum jaam ñe ma ngay nelaw ca Yaasri ba xam ngeen lu ma dal di dox di miir te daanu woo Mouhamadou Lamine sa xol bi fees del ak mbëggeel ba sama bët yaa nga far lëndëm gisul lu dul ke fa Yaasri ba Mamadou ibnu Abdallah xayrul anbiyaa Aminata yaayam laay mbégum jaam ñe xayrul anbiyaa ma ngay nelaw ca Yaasri ba ki may bëgg a wax ya sayyidi ya rasulallah Mamadou Lamine xul bi yadi jàppal saab loxo Mamadou Lamine dindil ci man lépp luy tilim wala am nga ko yaa tooge Yaasri ba Mamadou ibnu Abdullah mami Cheikh bu Mouhamed Aminata yaayam mbégum jaam ñe lan yaa waaw wallaay ma ngay nelaw ca Yaasri moo ñu def ni ñu mel ki tax ba foo dem ñu jox la cër Mamadou Lamine bëkku la siin naan waa janga ne bëkku la siin naan waa janga ne bëkku la siin naan waa janga ne yombal la xaalis yéreeg jigéen li ki ko mën ma nga ca Yaasri ba Mamadou ibnu Abdullah nuruwul ak ñoom Aminata yaayam laay mbégum jaam Yaasri ba am na charte nag ku bëgg mu jéeg teraanga ji Mamadou Lamine maytul di mooy del sel bu baax saxul di muñ del baal bépp noon royal ma kee toog fa Yaasri ba ibnu Abdullah Ahmadou Lamine waaw waaw ma ngay nelaw ca Yaasri ba Alim Fall kuy tagg yonent bi waroo di mer Mamadou Lamine waroo di rëy bul diis bul iñaan waroo di siis bul nay del joxe royal ma kee toog fa Yaasri ba Mamadou ibnu Abdullah ci ajjuma ji fii ci xadratu nabi ma ngay nelaw ca Yaasri ba man sama jëf yëpp bu ndaje Mamadou Lamine yaakaaruma leen mu jaale ma lu dul bëgg gi ma bëgg Rasulullah man sama soppe nga Yaasri ba ibnu Abdullah ya Rasulallah ma ngay nelaw ca Yaasri ba altine lañu fagg buntu këram waaw waaw cey ñu ubbi buntu ba muy Jibril Jibril a nga ñëw ànd ki jooy nabi xool ko ni ko sama soppi Jibril ana lan ngay jooy mu naan ko Mustafa naka lay def ba duma jooy ñeen fukki guddi yi ngi nii malaakay kaw asamaan ña nga rang seeni sappe di ma tàgge sag rëw xayrul anbiya ndeysaan oh nabi si ngi xool ko ni ko lan la ma sama borom dencal mu ni ko àjjana doy nan koy leer
arsh dolli nanu koy leer ngir di teeru sa gru yow sangu jaam ñi Mustafa ni ko azali loolu maa ko moom mu waxaat koy teraanga Mustafa naan ko loolu maa ko moom ba yàgg na bi naan ko xalaatuma sama bopp sama xeet wi lay xalaat mu ni ko bul fàtte ni sa borom moo la digoon ci alquran ni wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda bu yawmal qiyaama sa borom dina la may ba nga kontaan Mustafa door a muuñ daal ni ko idan fa inni la arda man yoneen duma kontaan fekk sama xeet ma ciy gis kenn kuy dugg safara mënuñoo fay Seydina Muhammad Jibril dem na ñu toog diir am keneen ku fëgg buntu ba boobee fekk Mustafa ma nga jaaxaan ak teey ga jël loxoom bu tedd ba teg ca dënnam ba mu ni man bil baabi ku ne ci buntu bi Fatimatu bintu Rasul moo ubbi buntu ba ñëw fekk ko mu toog ak yaay Aïcha mu ni ko baay kii ma gis dafa rafet waaye kanam ga dafa raglu gisuma ci moom njeexitalu kuy tukki xàmmewuma ko ci xaleelu góoru koñ bi bàyyi kii ma gis doy na waar na bi si gi xool ko ni ko Fatima ndax xam nga ki nga gis mu ni ko déedéet mu ni ko Fatima ki nga gis mooy dokkatu bànneex yi Fatima ki nga gis mooy tenjiloo jigéen ñi Fatima ki nga gis mooy def xale yi ay jërim soo ko xamul Azraïl malakul mawt ubbil ko bunt bi mu dugg si mu ubbil ko bunt ba mu ñëw ci nekk Seydina Muhammad na bi si gi xool ko daan ni ko yow malakul mawt jaxta ziyaaratan am ndax dangaa ñëw di ma ziyaara si wala mu ni ko sa borom nee na nga tànn ñaal yooyu bu la ci gën a rekk naa def loolu mu ni ko Jibril léegi la fi jógee soppe bu na mu soppee muy ji laa ci xam mu toog xool nabi naan ko may ma tuuti ñu dee ni ne lay xalaat mu naan wol leen ma Ousseynou Gassane ñu waa ñaari seex yaa mu teg leen ci ñaari waggam yaa di jaayoog ñoom ñu mel ni budu sonni teg ba yàgg ni ko kaay nga def sa liggéey mu ñëwee ba jub ko nabi xool ko ni ko Azraïl ndax dig ma yërëm mu ni ko danaa la yërëm yërmande joo xam ni yaay du ko yërëm doom ay sangu jam ñi dale ca juróom-ñaari asamaan ba ci juróom-ñaari suuf lépp lu fi ruuwu nit ak jinne ak malaayika jël leen ñoom ñëpp moo ma gën a yomb jël sa benn ruu bi yow Seydina Muhammad Jibril ni cëpp nabi xool Jibril mu ni ko da ngay fekke mbir mi muy naxtaan ruuga ngir bañ koo gaañ di naxtaan ruuga ngir bañ koo gaañ ba yàgg Seydina Muhammad daal ni ko Azraïl téyel sa loxo li metti na ndax nii mu mettee ci man nii la nar a mettee ci sama xeet mu ni ko sangu jaam ñi gën a baax ci saw xeet nii mu mettee ci yow dina mettee ci ñoom façon juróom-ñaar fukki yoon te benn sukuraat moo gën a metti juróom-ñaar fukki jaas yu ñuy caw ci benn place mbaa juróom-ñaar fukki rabb yu sar la ilaha illa allah sigi ni Jibril nabi ni ko loolu sama xeet duñu ko attan Jibril lii laa la doon doye ñaanal ma sama borom ne ko maa ngi koy ñaan na dajale sukuraat ak ni mu metti teg ma lépp man Seydina Muhammad bi su tey ngir sama xeet bañ ci yëg dara masalan bu fekkonte ni sukuraat téeméer la ñu jël juróom-ñeent fukk ba ak juróom-ñeent teg ko ci kaw yoon ci Yàlla Muhammad benn la nu fi bàyyeel nabi xool na kaw asamaan ma nga naan la ilaha illa allah inna lil mawti harara ndekete dee am naw tàngoor di ko wax ba yàgg mu naan rabbi rafiul ahla àndandoo bu mag bu kawe ba moom laa soxla di ko wax ba kenn déggatul baatam ñu xam ni sangu jaam ñi dem na loolu lu muy firi kon lu mu neex neex lu mu rëy rëy lu mu foor foor yàgg yàgg dañuy dee segam na bee dem ba nu fi alin waatal ni duniya kenn du fi des la ilaha illallah nagam na bee dem bàyyi ñu fi dunya kenn du fi des wa mal xayaatu dunya ila mata qurur al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta si'riya ba'da al mawtu madaaru yàlla na ñuy yàlla fayal ñu la ci barke Seydina Muhammad tooyal nga xol yi bég nañ ci sallallahu alayhi wa sallam arab ba waxoon moo ma dal kal ghayzi zikruka ya habibi lam yazal wa yasqi quluba muhabbatan wa naima heure bu ñu tuddee rasulullahi xol yi yëngatu heure bu ñu tuddee xol yi day mel ni taw gisa bu tawee Cheikh bu Diop gàncax gi génn mu rafet leer naat ba doomu aadama mucc ci bekkoor bu ñu tuddee rasulullahi noonu lay def suñu xol yi day naatal xol yi waaye daf ñuy muccal ci bokkaale yàlla ak mooy yàlla
waaye heure bu ñu tuddee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xol yi day naat ba tax la li nga xam ne ñuy wax mbëggeel ak xéewal yàlla defal ñu ko waaye nag yaa saydal kawnayni xusta makkaanata wa maqaama izzi fi nufusi azima kon yàlla ñu yàlla fayal sallallahu alayhi wa sallam nuyoo gi am na solo teg naa képp kuy seetaan télé bi tey sa xol tooy na sa ronkoñ sotteeku nga rat ngir li nga ubbee sallallahu alayhi wa sallam ma bàyyi la rat nuyoo nga rasulillahi ma bàyyi la nga soog a nuyoo macha allah rabbi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين وجاذب عزمة الأسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين فاتح أحفال الحلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ أبي محمد ابن الشيخ سيدي محمد ابن الشيخ سيدي بكاي الكنتي سيدنا علي ñu ngi lay nuyu macha allah ñu ngi lay fay di la nuyu ci turu Qadara ba nu jógee muy Njaasaan ci turu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhammad ibnu Cheikh al Bunaama mi xalifatul aam li tariqati al qadiriyati al bekkaayati al bunaamiya macha allah waaye di la nuyu ci turu rakkam yu tedd ya ñu fa bàyyi yépp waaye di nuyu mboole seen directeur yi nga nekkal dale ko ci directeur Serigne Mbuub fa tabarakallahu nuyu directeur Ngom nuyu directeur Mbuub moom it ak mboolem directeur yi ak Ablaye mi nga xamante ni mooy coordonné li fa tabarakallahu waaye di la ndokkeel ci àjjuma ji di la ndokkeel ci bis bi di ñëw teew ak yow bokk ak jataay bi bokk ak yow jataay bi ngir ñoo bokk di tagg Seydina Muhammad bokk ak yow jataay bi ngir sunu rakk nga bokk ak yow jataay bi ngir dafa am lu ñu ñor lu ñu fi andi fa tabarakallahu di la déglu ci laaj ak tontu ci lu ñu ci xam am na solo macha allah rabbi comme lu ma leen ko waxee rek tey seen émission Hadratu Nabi tey macha allah ki ñu dalal macha allah wax naa la ambassadeur rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yàlla na yàlla taxaw si barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tey émission Hadratu Nabi macha allah rabbi tey dafa am leneen lu ci rax la ci am mooy lan tey dafa am benn sëtam boo xam ne Sénégal a ngi koy jooy ba léegi noppeegut àddina nga koy jooy ba léegi noppeeguñ macha allah rabbi buñ ko tuddee rek ñëpp daanaka macha allah seen xel dem na ci macha allah si sallallahu alayhi wa sallam seen xel dem na ci mbaaxam ak taxawaay gi mu taxawoon si Sénégal macha allah rabbi ko koy kan mooy Mouhidine Ahmed Bachir Kounta tey wax naa la xol yaa ngi koy jooy ñëpp a ngi koy jooy macha allahu rabbi tey nag ñu koy war a defal hommage ndax nag teg naa ba mu génnee àddina ba léegi tey la war a am 2 ans macha allah ci biir suuf macha allahu rabbi kon tey balaa may dem di wax lenn maa dugg ak Cheikh bu Diop Njaga da nga may indil clip bi nga xam ne Cheikh bu def na ko ci Ahmed Bachir ñu déglu ko soo ko ñëw dugg ci waxtaan wi incha allahu rabbi sant buur bi dogal te kenn du sañ laaj lu tax yónni na kii jël si ruuye mu yóbbu Ahmed Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam te xam nga dee moom mbiram yaxti ilaa bagdatan yowmul xamis réew mi riir na ñu tàgge Ahmed Bachir sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sëñ Bachir ci dëju maam muy nandam ba la tàggu aw askanam ñeenti fan lañu rawante mook Seydi Ahmed Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi sëñ Bachir soxna Fat Jaañ sa yaay maam Sidi aley sa baay
taaram ba yow yaa ko jël maa sopp Ahmad Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Ndar la gane àddina Dakar la wuy jee boromam ardu Njaasaan falañ roo kii Seydi Ahmad Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Sëñ Bachir muslim la muumin la xaqan xaadir la cheikh bu la gëm mi noon na mag ñi ci réew mi moom Seydi Ahmad Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Ndar la jànge alquran ak téere fiq yi ñu xam foofa la jànge l'école moom Seydi Ahmad Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam Sëñ Bachir ëttu këru diine yi fu nekk for na fa dara te mësta yàqit ndonoom moom Seydi Ahmad Bachir la ilaha illallah sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam hëy Bamba ngor gaag wiqaaya macha allah mu ngi noonu macha allah alxaaji Cheikh bu Diop macha allah hommage bi nga xam ne defal na ko ki nga xam ne mooy Ahmed Bachir Kounta tey rek TVS nag macha allah émission Hadratu Nabi ndax nag émission bi kenn moo ko moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon tey kan lañ ci mën a wax macha allah jël defal hommage ñu ne surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon macha allah rabbi delluwaat nañ ca sànbar macha allah rabbi yàlla na yàlla barkeel Cheikh bu macha allah rabbi balaa ñuy wax lenn ci jukko ji nga xam ne macha allah rabbi Ahmed Bachir doon na ko maamam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg incha allah nga dimbale TVS ak ñi lay seetaan ak àddina ñi lay seetaan pour nga xamal ñu macha allah rabbi Ahmed Bachir nan la bokkee ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam di maamam di Seydina Muhammad ci nan la bokkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah bu ñu paree ñu soog a dugg ci waxtaan incha allah. Sina Aline jërëjëf. xam na laaj nga laaj boo xam ni. yombut tënk. waaye des na ko jéem. ngir bokk na ci suma jéemantu. ci nekk taalibe. du may way nit damay xamle nit. doo way nit. damay xamle nit. macha allah. bu ma jógee pour xamle la nag. su ma la waxee li ma lay wax. mën naa bàyyi nit ñi xam la ci. lu am solo la. waaye nit koo gis. dafa am ci ñu muy jóge. d'accord. moo tax ñuy wax ni buñ ñu seetee ñun ñëpp ñu daje ci maam Adama. kullukum min Adam wa Adama min turab. waaye nag nit dafay am yaay am baay. day am yaay am baay. am askan. Ahmed Bachir nag mi ngi bokk ci askan woowu ñuy woowee Quraysh. ci giir googu ñuy woowee Quraysh. bokk ci askan woowu ñuy wax Kunta. Quraysh la dinaa ko indi. waaye ba mu nekkee Quraysh ba noppi nag Hashimi la. ci ñaar yëpp da koo bokk ak yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. boor bi moog yonent bee bokk maam. boor bi yonent bee maamam. est-ce que. moom dinaa njëkk a jukki rek. que ni doomu Ndar la. yaayam mi ngi tudd Soxna Fatou Diagne. am chance su ñaari doomi borom Ndiassane denc ko. ki ko njëkk a denc moom mooy maam Sidi Balle. am ca sëriñ maam bu Sidi Balle ñu ngi koy ziyaara. fa tabaarakallahu mu génn àddina rakkam Cheikh Sidi Ali denc ko am ca Muhyiddin Ahmed Bachir. macha allah. Muhyiddin Ahmed Bachir moom li tax man la Quraysh la Cheikh Sidi Ali ko jur. borom taar ba.
Cheikh Sidi Ali Cheikh bu Mouhamed Kunta borom Ndiassane sama turandoo ko jur ibnu Cheikh Abi Naamata di Cheikh bu Naama ibnu Cheikh Sidi Bekkaay ibnu Sidi Mouhamad Abdourahman Ahmad Saay bu Naamata Abdourahman ibnu Alhaji Aboubacar ibnu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Sidi Mamdil Kunti ibnu Ali ibnu Yahya ibnu Ousmane El Maarouf bi Dawmaan ibnu Shakir ibnu Aqib ibnu Uqbatul Mustajab xoolal Uqba dinaa koy wax fu bari mais dama bëgg ñu koy baamu Uqba ibn Naafi waaye ñu ngi koy wax Uqbatul Mustajab li waral mustajab boobu mooy bi mu ganee àddina Safiyatu bintu Abdul Muttalib moo ko leewu kooku moo jur Zubayr ibn al-Awwam ñëw ni Rasulullah ñaanalal sa rak c'est important yonent jël loolu muy tuddee loram moo ko defal li ñuy wax toqantal daal di koy def ci gémmiñu Uqba daal ne hadal mustajabu dahwa ila yawm al-qiyama macha allah Uqba ak Omar ibn As as-Sahmi ak Omar ibn Usasata al-Adawi ñoom ñoo bokk benn yaay kon ñetti sahaaba ngi ci kunta seen yaay mi ngi tudd Naabihatu bintu Harmalata Uqba ibn Naafi ibn Abdul Qays ibn Luqayt Amir Umayya Zarba Haris ibn Fihir mooy fukkeelu maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo nee Seydina Muhammad ibn Abdullah Abdul Muttalib Hashim Abdi Manaf Qusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib Fihir fii la ñu dajee macha allah foofu nag moog yonent bi ñooy bokk maam Fihir ibnu Malik Nadar Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maad Adnaan téere yi nee na bu leen weesu Adnaan waaye mu am ci beneen part Cheikh bu Mouhamed Kunta mi ko jur Cheikh bun Ama ko jur maam Cheikh bun Ama mi ko jur yaayam mi ngi tudd Mumna Cherif waaw Mumna moomu bintu Bazlul Bazlul Ismaïl mooy tur wi ñu daan ko woowee Bazlul ibnu Lahbib ibnu Seydi Saghir ibnu Mouhamad ibnu Seydi Aboubacar ibnu Seydi Ibrahim ibnu Ousmane ibnu Moulay Souleymane ibnu Seydi Mouhamad Moutadar ibnu Abdou Samad ibnu Hibbatullahi ibnu Seydi Ahmad Tayyib ibnu Usus ibnu Chamazul Maili ibnu Youssouf ibnu Hassan ibnu Halal ibnu Moulay Ibrahim ibnu Hassan ibnu Alin Seyf al-Hujja ibnu Moulay Zeydan ibnu Mouhamad ibnu Moulay Abdul Karim ibnu Fadil ibnu Imam Sarim ibnu Moulay Ahmad ibnu Moulay Abdurrahman ibnu Moulay Yahya ibnu Cheikh Abdou Qadir Jeylani sultaan al-awliya tey jii nii damay wane Ahmad Bachir ci ni mu nekkee shérif Cheikh Abdou Qadir Jeylani mii nag ci yaayam ak ci baayam yëpp shérif la ci yaayam ak ci baayam ndax dama daan indi rek côté baay bi waaw tey dinaa leen indil côté yaay ji may ko waa xadratu nabi Cheikh Abdul Qadir Jeylani mooy maamu Ahmad Bachir ku ko jur ibnu Moussa ibnu Abdullahi ibnu Yahya Zahid ibnu Mouhamad ibnu Daoud ibnu Moussa ibnu Abdullahi ibnu Moussa al-Jawni ibnu Abdullahi al-Mahdi ibnu Hasan al-Musanna ibnu Hasan sibtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Hasan Fatima ko jur ak limaamu Ali waaye nan la Cheikh Abdul Qadir Jeylani nekkaatee shérif ci wàllu yaay ji yaayam mi ngi tudd ummul xayri ummatul jabbar Fatimatu bintu Abdullahi Sawmaayi moom mooy tur wi Zahid ibnu imam abi Jamaluddin Seydi Mouhamad ibnu imam abi Atai Abdullahi ibnu imam Kamaluddin Isa ibnu imam Seydi Alayuddin ibnu Mouhamadul Jawad ibnu Ali Rida ibnu imam Moussa al Kazim ibnu imam Jahfar Sadih ibnu Mouhamadul Baghir ibnu imam Ali Zeyn al Abidin ibnu imam Hussein ibnu Ali macha allah karamallahu wajhahu macha allah doomi Fatimatu Rasul kon ñaar yëpp foo dem rek da fay fekk Rasulullah foo dem fii laa lay présenté Ahmad Bachir ci noonu mu nekkee Quraysh ba noppi nekk Hachimi gis nga Hachimi boo gis Quraysh la waaye du Quraysh boo gis Hachimi la Ahmad Bachir nag fii la bokk ci askan bu tedd woowu mu bokk nag ci benn famille bu ñuy woowee Kunta famille la ñu boo xamante ni xam nga ñëw nañu léegi tasaaroo Sénégal waaw mais dëkkuñu fi waaw ñi ngi dëkk Makka ak Medina Algérie Niger ñi ngi partout dans le monde waaye Kunta yooyu li tax ñu naan leen Kunta arab daawuñu am sant seen maam ju ñuy wax Cheikh Sidi Ali moom moo doon def tukkeem ba fa tabarakallahu ci siyaaxa boobu daal di jël benn soxna bu ñuy wax Ahwa bintu Mouhamad Alim ibnu Kunta ibnu Zam soxna sa jël weer mu tàggoo ni kii ci sama soxna góor la maa ngay dem su ganee àddina nañu ko tuddee suma bàyyi Cheikh Sidi Mouhamad mu tuddee ko Cheikh Sidi Mouhamad maam ji yar sët bi ñu naan Sidi Mouhamad ibnu Kunta looloo waral ñu naan Kunta yi Ahmad Bachir ci famille boobu la bokk nag particulièrement ci biir qabaa'ilu Kunta ñu leen di wax wulaat Haaj Boubacar ñu naan leen wuldu Bunaama wala Hammaal boo dégg ñu ne wuldu Bunaama rek moom mooy Hammaal wala wulaat Haaj Boubacar tabarakallahu foofu la Ahmad Bachir macha allah am na solo kon tey lii leer na ki nga xam ne mooy Ahmad Bachir Kunta mi nga xam ne wax naa leen ma tey ji la am 2 ans ñaari at ci suuf ci biir suuf macha allah rabbi tey àdduna di ko jooy Sénégal di ko jooy moo tax tey émission Hadratu Nabi na tey moom incha allah du defal kenn hommage moom lay defal hommage tey macha allah rabbi di kenn si sëtu Sayyiduna Muhammad borom xadra bi cheikh bu wax nga ñu macha allah Ahmad Bachir ni mu bokkee ak sallallahu alayhi wa sallam teg naa leer na ci wàllu baay ak si wàllu yaay
mu nekk Xurayshi Hashimi yu comme ni nga ko waxee comme li arab wax li ali bayti izzun la yazulu wa fadlu la tuhitu bi uqulu kafaakum ya bani zahraw faqran ida ma qila jaddukum rasulu kon lu am na solo ginnaaw ba mu nekkee surtout sallallahu alayhi wa sallam ñu ne diine l'islam kan moo ko indi ñu ne Seydina Muhammad muy diine ko gën ci diine yi yàlla diine l'islam la reconnaître ne mooy diine gi gën ci diine gi Ahmed Bachir bokk ci loolu ma dégg benn zahir di wax ne ci kunta gi mbokk wa kaana lahu abbaasun jiddan fa mislahu yu baahi bihi kullal abaa'i ay jàmbaar lañ ñooy jàmbaaru l'islam ñooy gaynde l'islam ñoom daal boo leen bëggee xam ne l'islam mooy seen moo nekk seen kanam lañ ciy defar mooy liggéey l'islam tey Ahmed Bachir lan moo nekkoon taxawaayam ci diine tabarakallahu tur day wuyu borom waaw léegi ci ëbiyaat yooyu nga indi waaw dangaa wax dégguma arab waaye yaa ngi wax kafaakum yaa bani zahraay waaw faqar doy na leen waaw doy na leen yéen njabootu Fatima wala yéen doomu Fatimatu bintu rasul ngeen wax ni rek ci Fatima la ñu bokk loolu doy na leen kooku doy na ndam waaye taxul mu yàccaaral moom Ahmed Bachir yàccaarut li gën a tedd ci moom mooy jullit xàqan la wax naa ko ci biir marsiya bi muslim la muumin la xàqan xaadir la cheikh buu la gëm macha allah ñoo bokk it ab sëriñ maag Seydi Ahmed Bachir léegi turam rek firi na boppam Ahmed Bachir ku ñu sant la te moom mbég la macha allah ku ñu sant la te moom mbég la waaw d'accord na ñu toftal ca Muhiddin la mooy indi turu Muhiddin maamam Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani moo doon dox ba romb benn màgget màgget wi daa di mel ni ku ko jooytu déggul li mu koy wax mu ni ko addunu min nii jigéen ma mu ñëw daa di koy téye bu fekkonte ni dafa xiif mu jox ko mu lekk bu fekkonte ni dafa feebar mu may ko garab naka la ko jox rek mu rajeunir siggi xool ko ni ko xam nga ma mu daat ni ko tekk di ko déglu ngir yar ba mu daat ni ko man la diine dañu ma sàggane woon ba ma feebar nga faj ma dañu ma sàggane woon ba ma xiif nga daal di may jox ma lekk naka la ko dépassé di dem rek mu ni ko nag teral nga ma yàlla na la yàlla teral naka la ko dépassé rek dégg ñu naan ko Muhiddin yow mi dundal diine mooy Muhiddin mooy indi baat boobu waaw moo indi baatu Muhiddin ki nga xamante ni moom moo dundal diine Ahmed Bachir nag noonu la mel macha allah xam nga muslim étape la mais góor looy tax nga àgg ci muumin d'accord da ngaa tuub dugg ci l'islam waaw waaye góorgóorlu nag mooy nga am maqaam muumin nga gëm dafa am qualité yoo xam ne doomu aadama bu ko amee dañuy xam ne kii muumin la ma ngoog ku daan teewlu julleem la jullee ndoog moom yombul moom Ahmed Bachir foo ko fekk mi ngi koor ku teeyoon ni muy jàppee la te mën koo rafetal macha allah faqih la woon ku dégg fiq la parce que di nga jàng fiq doyul da ngay nekk un pratiquant pour nga xamante ni masala yi day duggante ci yow macha allah ndax foo toll yaa ngi ci macha allah ba buñ la ko laajee du la bett noonu la meloon mu nekk nit ku spécial dafa am ñetti baat yu ma lay indil dafa amoon waqaara waaw am wiqaaya waaw am xëyba ñett yooyu yëpp dafa daje woon ci waaw te dafa xaw a niroo te bokkul waqaara mooy ku la gis sopp la dafa bëggu waaw loolu yàlla mayoon na ko ma ngo boo ko xoolee rek sopp ko waaw waaye nag des na beneen bi mooy lan xëyba dañu niroo te bokkuñu xëyba mooy boo gisee nit mu mel ni dañoo wàññi sa fit jox ko xattaa da nga ko doon jëw boo gisee Ahmed Bachir di nga di përit jox ko la xam nga ni yàlla def na loolu ci moom macha allah waaye mu am wiqaaya dañ la koy rusé nit dina la nar a def dara daan ni kii Ahmed Bachir sëriñam la de mu ragal dañ koy ragale nit d'accord yooyu yëpp yàlla def na ko ci moom macha allah mu nekkoon nit ku dal Ahmed Bachir su ma koy bëgg a waxtaanee damay xool fan lay commencé dama naan maa ngi waxtaanee élégance waaw wala damay waxtaanee éloquence am wala damay waxtaanee sagesse am wala damay waxtaanee xam-xamam macha allah Ahmed Bachir le savant Muhiddin Ahmed Bachir l'éloquent Muhiddin Ahmed Bachir l'élégant ci boo ci jël rek élégance bi mu ciy wane ak éloquence ba yéeme na mais ba pare dafa amoon ilm doyul savant la woon dafa amoon xam-xam waaye dégg gaa ëpp dafa amoon fahm ce qu'on appelle la compréhension macha allah ku yéeme woon la Muhiddin macha allah
macha allah dafa am ci yu bari yoo xamante ni daf ma ci tette. moom Ahmed Bachir waaw man dama ko daan déglu attentivement lu bari da ngay gis daf ma ciy soññ. te ni ma ciy soññee daf may xamal ci jàngaleem. su ko waxee ba pare daf may xool. yenn saa yi man it ma wax dara mu ñëw jox ma loxo parce que dafa am dégg ku mënoon di résumé la ku xam fu muy waxee la ku xam ni ñuy waxee la xam nga xikma len nat li la ko yàlla jox yàlla dafa wax ni su fekkente ni jox naa leen xam-xamu xikma dinaa leen ubbil buntu yiw yu bari waaye nag ñennat ñoo ko am mooy ñi xam dañuy xam ba pare dégg foofu la alamahul bayyaan ñëwee xam nga yàlla du wax ak bi muy wax waxul ak bàyyi déedéet waaw dafay nit lu Sëñ Bachir bokk na ci nit ñoo xam te ni su la waxee dara rek da nga koy xam da nga koy comprendre ci saa si d'accord soxlawul ngay wiiri dafa amoon facilité dafa amoon pour kii facilité am pédagogie macha allah bu muy jàngalee Macha moom Allah. Sëñ Bachir jëmmam day waare dafa am dal situation du ko dépassé maanaam dafa doon maamam si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci teey mangook ci dal gi mangook macha allah ni doxam teeye noonu la waxam teeye noonu la jëfam teeye moo tax lu mu xas a déglu ba wax ko rek nit ki da koy comprendre directement macha allah fu mu nekk it ñu wekk ko fa bokk na ci ñi gën a xam ci askanam bokk na ci ñi gën a siiw ci xam-xam ci askanam na nga ci bàyyi xel bokk na ko amal njariñ l'islam bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo amal njariñ seen tariqa bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo amal njariñ seen famille ba ila yawmi din Mouhidine noonu la mel macha allah rabbi nit la koo xamante ni il peut pas passer inaperçu déedéet foog nga bàyyi ko xel macha allah Mouhidine macha allah yàlla moo ko defal fa tabarakallahu jëf yooyu nag ak grandeur am mu dund ko ci personnalité ci biir marché bi ma ko defal loolu tax ma ni la damay xamle nit képp kuy njiitu réew mii ñu nekk bàyyi woon nga xel dama ni ca RTS ga mu nefoon discours bépp chef d'état moom moo ko doon firi ci macha réew mi ki ko daa firi mooy Seydi Ahmad Bachir mais xoolal boobu ca te loolu du nekkul lu yomb nekkul lu yomb firil tekkil li nga xam ne mooy waxu président yoo nekkul defal ko kon dafa mel ni moom Senghor. dafa doon ci maamam la arab ba waxoon te nga shaari bi wax na ko ci njaboot gi mbokk mooy wa nahnu ulul ilmi walakin bi widdina sharibna min al anwaari ma laysa bi shurbi maanaam ñoo ay borom xam-xam lañ waaye ñoo naane ci kaasu leer yoo xam ne bañ ci naane kenn naanu ci kon maanaam dafa li ma bëgg a xam mooy maanaam dafa doon ci leer ci leer yooyu waa kay leer gi nga indi Ah. am na koo xamante ni boo ko xasee waxal mu déglu la foo dem ñu déglu la dégguma la Cheikh bu am na koo xamante ni boo ko xasee waxal mu déglu la waaw foo dem ñu déglu la macha allah Mouhidine loolu daf ko doon loolu wax la de annaatiqu rasmi al qawm aha annaatiqu rasmi al xulafa aha mooy Mouhidine Ahmad Bachir macha allah mais ku waxal Cheikh Sidi Lamine waxal Haj Mouhammad sama maam waxal Cheikh Sidi Yahya waxal Cheikh Seydi El Hadji Mambu foo waxee ñu déglu la mais ñoo ñëpp moo nekkoon seen porte-parole ñëpp moo nekk seen porte-parole est-ce que Mouhidine Ahmad Bachir macha allah loolu mu nekk ko ay at moom Mouhidine mais ñu lay yónni ngay wax nit ñi di la déglu nga waxal Cheikh bu Mouhamad Baye bu cey ah jëmm ji tedd door a ñëw waxal Cheikh Seydi El Hadji Mambu moo tax maa ngi ziyaar njabootu Baye bu Alhaji Sidi Muxtaar Macha Allah. maa ngi ziyaar njabootu maanaam képp ku Cheikh bu Mohamed Kunta jur sa way jur tey maa ngi lay ziyaara macha allah ndaxte dafa yéeme maa ngi ziyaar xalifa Cheikh Sidi Lamine di Sidi Muxtaar fa tabarakallahu di ko ñaanal maa ngi ziyaar xalifa Cheikh Sidi Balle maa ngi ziyaara xalifa Cheikh Abdou Latif lii tax ma koy def dama koy barkeeloo maa ngi ziyaara xalifa Cheikh Albekaay te tey mooy xalifa bi Babacar dafa mel ni am na ñu nekk si ligne bi bu fekkee am nañu kii rek incha allah ñu dugal leen incha allah waaye di ziyaara xalifa Baye bu Alhaji Sidi Muxtaar waaye di ziyaara xalifa Cheikh Seydi El Hadji Mambu Ahmed Alhaji salaamaaleykum dafa Mambu mel ni am na ko nekk si ligne asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum allo waaw alors ñu ngi lay dégg sëñ bi ñu ngi lay ziyaara maaleykum salaam. waa kay tur ak fay wootee waaw maa ngi ziar ñëpp. yal na yàlla nangu ziyaar Adama Diop laa tudd Tëngéej laay woote. Adama Diop Tëngéej Adama ñu ngi lay ziyaara amiin. waaw maa ngi ziar nag Cheikh Diop bu baax xam ne borom baax la. ndeysaan aha Adama nga xamee nag Ndiassane ba may jàng si daara Sidi Cissé. alhamdulilah waaw maa ngi waaw kay defal na ma teranga bu nekk yàgg na maa jëndal ay dàll fa si daara ji maa kon def ay tànk ne. ndeysaan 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 Adama ndeysaan maa ngi lay ziyaara. ok defal na ma lu ne maa ngi ziar ay Cheikh bu ànd ak waa Abdou mi nga àndal ndax xam se ne si daara ji
ndeysaan na ngeen ma ñaanal yéen ñi saxoo alquran. ndeysaan ok amiin jaay wax na dëgg ñoo ne woon ca daara ja ca blog wax na dëgg. ndeysaan yaa ko gënal ay dàll. ndeysaan samay xarit lañu. ndeysaan Adama jërëjëf. ndeysaan Adama wootee ba Tëngéej mu ngi noonu 88 628 07 08 88 628 07 08 yow mi nga xam ne bëgg ngaa jokkoo ak seen émission Hadrat Nabi jokkoo ak Cheikh bu Diop incha allah numéro yaa ngi noonu Facebook bi moom moo ngi toj moom. maa ngi di ziyaara Khalifa Alaaji Mamadou di Cheikh al Bekkaay. moom it. ak képp ku Cheikh bu Mouhamed Kunta rek. jur sa way jur. di wax ni Mouhidine dafa nekk exemple. exemple la waaw. dama ni. kuy njiitu diine ci réew mi. xàmmee nga Ahmed Bachir. dafa mel ni am na ku nekkaat si ligne bi. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay ziyaara. waaleykum salaam. ok tur wi ak fooy wootee. maa ngi leen di. allo. ma Assane Ndour laa tudd maa ngi wootee Toglu. yaa ngi wootee. Sawru. da ngay bàyyi télé bi incha allah nga jokkoo ak ñu si téléphone bi rek incha allah ñu mën a déggante bu baax. waaw tur wi nga ne. côté Popenguine ak. Popenguine ok ñu ngi ziar bu baax. Toglu Assane. waaw. Assane maa ngi lay ziara. jàmbaar la xale bu jàmbaare la. ndeysaan nekk ca université waaye mi ngi dëkk Toglu ma leen di jàngal ñoom it Popenguine séeréer. d'accord at mu jot maa ngi lay ziar di nuyu waa Popenguine séeréer yëpp ak waa Toglu. Assane xale bu ma sopp la. ndeysaan wallaay Diop. macha allah ñu ngi ziar bu baax. ñoo ngi leen di ziar bu baax. yal na yàlla nangu ziar bi. di la ñaanal yàlla may la gudd fan may la wér. amiin ndax yow moom référence nga ci Sénégal yëpp laay wax. waaw mi ana mooy gudd fan. amiin. yow it yàlla defal na ko ndeysaan Assane di ko ziar bu baax a baax a baax comme ñuy woote ren macha allah ñuy bàyyi di déglu télé bi incha allah wala ñu wàññi ko bu baax a baax su ko defee ñu mën a jokkoo bu baax di ko ziar bu baax a baax macha allah sang bi acca bisimilah yaa ngi fa tabarakallahu doon lim xulafaay di nuyu Cheikh Sidi Mouhamed di xalifa Cheikh Sidi Yahya ak njaboot Cheikh Sidi Yahya gépp waaye fa tabarakallahu li ma bëgg a wax mooy dama ni kuy njiitu diine ci réew mi xàmmee nga Ahmed Bachir macha allah kuy njiitu réew mii ñu ne ràññee nga Ahmed Bachir waaw ëttu këru diine yi xoolal fu nekk for na fa dara waaye te mësta yàqit ndonoom waaw moom Seydi Ahmed Bachir macha allah lu doy waar la pour nit mën a jàng foofu jaxasoog ñëpp ba pare teewul moo tax foofu laa dëgg kër gi loolu lay jàngale xam nga sama turandoo dafa wax ni man qaala laa ilaha illa allah fa kun lahu awnan te xam naa balaa émission bi jeex moom pour fas nga may leen loolu ndax loolu moom macha allah ñëpp moom lañ la nawee wallaay waaw ndax kër yi dina yëpp nga bëgg wallaay foo si dugg rek ñu ne Cheikh bu Diop foofu la xam wallaay macha allah rabbi jàngale boobu sëñ Bachir daf ko firi jaxasoog ñëpp dafa mel ni am naa ko nekkaa si ligne bi de salaamaaleykum allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah aywa sëñ Ali. Maxtaar Kone Njaga. lay ziar. ñu ngi delloo ziar Babacar may ma tur bu baax macha allah. leen di ziar. waaw kooku suma mag la Njaga maa ngi lay ziara. Cheikh maa ngi nuyu sëriñ bi. macha allah alhamdulilah. dañuy sox sunu nuyoo ci sa nuyoo rek. waaye jaal njaboot gi yëpp sunu maam ju baax ji wàññeeku barki démb. ndeysaan. maam nooy Cheikh al Bekkaay yal na yàlla def. amiin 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 amiin. Bàjjen Ndama mi ngi doon ñaanal nit yal na yàlla nangu ñaanam. amiin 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 amiin. détail ji tey moo firnde lu bari. mais aussi finalement di la remercier yow xam nga man xam na. ndeysaan. di encouragé naalin maa ngi seen sa tur ak sama rak macha allah. tey nga def lu am solo. macha allah. maanaam ñun ñu war di marqué tout le temps. jaar-jaaru sunu kilifa xamee ni moom la ñu yor. macha allah. ku lakk mburu nag su dug dëkk tey ku baax waaye wax nga ko Mouhidine Ahmed Bachir. naam. waaw mu am fu mu yow comme fu mu jaar ak ñun ci yu bari. sànq rek maa ngi la koy wax mu am fu ma jóge woon ci bërëb bu mel nii am lu ma def ci lu mel nii. joxe ay seedeer. nit la woon. nit la woon. c'est-à-dire une personne entière sang boobu nekkoon na ko.
parce que il était le garant da daan dox sax yenn yëg di diine gi ñu ngi koy suufal mu jóg dem waxtaane ko mag ñi mu yënguwaat moo waraloon loolu. macha allah. sànq damaa wax ni c'est un self-made man Mouhamed Bachir boo ko natt rek egg na fa ci doomu aadama ci mbaax ci xam-xam bi xam nga ko la nga ca wax léegi moo ci ne. mais aussi dafa ñu jàngal loo xamee ni j'ai dit la jeunesse xaadiriya dañ ci war a bàyyi xel. nan la ñuy mun a défendre les œuvres yi nga xamee ni moom la ñu mag ñu bàyyi. macha allah. tey nga ciy def sa partition su keneen ak keneen di fi def partition kenn ci nit ñi war a mun a jàppee ba diine di taxaw. parce que Kunta léppam diine la. mu newoon ku baax newoon ku yaatu newoon nag wax nga ko ku am fit parce que boo la moom day mel dañoo dindi sa fit jox ko man xam naa dara. mais aussi noonu la woon ci biiram ndax ci biiram. mu Idrissa Ahmed Bachir nit rek la woon. mënuñuy wax ci moom parce que dafa am fu ñu toll ci moom. ci suñuy waajur mu am fu mu jaar ak suñu waajur ci yu bari yar ñu aussi am lu mu ñu daal Mouhamed Bachir fu mu dee boo génnee doon gaynde. macha allah. ma référence la woon homme d'état la woon yow xam nga ne homme d'état. ñu jaar ak nguur bi yaa ngi koy tudd léegi. macha de allah. Senghor Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba fii ñu toll y a aucun président boo xam ne négligé nga déjà lenn mu Idrissa Ahmed Bachir. te il était social. semaine bi muy génn àdduna Colbert wax nañu ne dundu ay jarbaatam ma nga woon ci kër gi yow dem nga ndax. mu nekkoon ku bëggoon way juram. ndeysaan. waa kër Mouhamed Abdallah Cissé bu waa kër Madior Cissé nee na ma da daan dox ak moom. jël yaayam bokk ko di doxantoog moom jàpp loxoom nee na loolu lu ko sédiroon la ci Mouhamed ci Ahmed Bachir ko. ci gàttal yàlla ñu ko yàlla fayal. amiin Jaga macha allah. yàlla amiin sàmm sàmm njabootam gi fi ne. amiin amiin amiin. vraiment li may wax rek ñaan gi ma leen di ñaanal ñoom njabootu Mouhidine Ahmed Bachir rawatina nag njabootu Cheikh Sidaali. macha allah. Serigne Abdoul Aziz waxoon su Serigne Cheikh Sidi Yexe rek laay ñaanal njaboot bi. jërëjëf yàlla yàlla wala leen njaboot bi yëpp. amiin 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 macha allah. ngir rek àdduna mun a dox parce que loolu rek moo fi. jërëjëf di ziara xalifa bu xubatul mustajab ak ñu jigéen ñëpp soxna la laaj soxna Fatou. Cheikh Sidi Mokhtar ñu ngi koy ziara. di ziara nag kenn ci ñun muy Cheikh Sidi Ali. dama ne Bachir dajal na. islam bu ñu jot bala. maamam di Cheikh Sidi Mokhtar mu tuddee ko doom. doomam mu tuddee ko woy juróom jël ay jigéen ak comme ku def loolu mbaax rek si nekk. Cheikh yàlla na la yàlla fay. amiin macha allah Mokhtar kontaan nañ. yàlla na dee doon noflaayam. amiin amiin macha allah. bu fekkee ko incha allah. amiin Seydina Ali. jërëjëf. tey moom loo amoon ci xadara nabi naada. ah. ma ne loo amoon ci xadaratu nabi rek. waaw. tey ji am na leneen lu ko firndeel. bii macha allah. waa lii lu ñu soxla woon la yàlla dox yàlla na yàlla barkeel. jërëjëf jërëjëf. waa ne sama turando maa ngi koy woo jotuma ko. waaw xam naa moom fu ne instant bi dafa kii mais après bu paree incha allah ngeen jokkoo. ndeysaan teg naa téléphone bi fu ñuy serveur baa ngi li gars yi di wax mu ngi kii daal maa ngi jéggulu na ndeysaan ndax gars yaa ngi may oo ku ci mel ni ay Cheikh Daoud Sidibé ku ne yaa ngi insister pour dugg ci émission bi waaye ñu ngi jéggulu na macha allah ndax ñëpp a bëgg a dugg waaw ñëpp a bëgg a dugg Cheikh Daoud Sidibé maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàcci waay ndaxte ku baax la tamit koo xam ne jàmbaaru kër gi la macha allah rabbi kooku damay sant Ndiaga bu baax Cheikh Daouda ak Ndiaga mi témoin lañu ci mbir mi macha allah Cheikh Daouda la njëkk a àndal def émission ci ndigalu baay bu macha allah ci télévision ci rajo Walfadjri 98 mais tukki bi ma tukki ànd ko Mouhidine Ahmed Bachir man ak moom ak Cheikh Daouda Sidibé ak sama ndijaay Mouhamad Tawu Cheikh Seydi El Hadji Mamoun ñoo ànd dem jaale ji Baye Madior Cissé ca Ndar macha allah mu nekk tukki bu yéeme fa tabarakallahu jàngat bi may wax rek mooy jaar fi Ndiaga jaar ginnaaw ba ñu ko nuyoo moom it ziar ko ziar njabootu sëñ Bachir yëpp ci Uqba mii taawam Seydi Uqba mais ci Sidi Ali mii sunu xarit ma nga ca Londres fa tabarakallahu ci Sidi Muxtaar waaye ci soxna Fatou ci Lalla Aïcha ak njaboot gi yëpp bàyyiwuma kenn xoolal démb mooy kaamilu maam mu nii na ndamba dama ni soo déggee way wi sëñ Bachir ku yéeme la dafa doy waar ci dëju maam muy na ndamba la tàggu aw askanam ñeenti fan la ñu rawante mais lu doy waar dafa ñëw dëju maam mu nii na ndamba di saafonteeg mbokk yi bi ñu taxawee di ko denc mu daan ni ku képp ku rob sa way jur leneen du la jaaxal daal ni ku fàttaliku denc ba ñu denc rasulullahi te keroog Fatima di wax ni ay yéen a ñëw daal di këpp suuf di jël suuf di ko xëpp ci ku tedde nii nee na suuf tontu ko dafa am ku mel nekkaa si lii salaamaaleykum allo salaamaaleykum allo. salaamaaleykum. 88 628. 06 18. 88 628. 06 18. 88 628. 06 18. 88 628. 06 18. 88 628. 06 18. 88 628. 06 18. 06 18. 88 628. 06 18. 06 18. 88 628. 06 18. 06 18. 88 628. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06 18. 06
allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Aliou ñu ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar. naka coono yi ba yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi gërëm yàlla alhamdulilah macha allah. macha allah macha allah. waa kay tur yi ak fay wote émission bi. di kontaan ci ki nga xamante ne moom nga invité mooy sunu kilifa di sunu wasila. ndeysaan kan la tur wi. allo. allo waaw maa ngi dégg ma tur wi kan la. Abdoulaye Diong la man maa ngi oote Tëngéej. ah ndeysaan ndeysaan dëgg la. Cheikh bu ñu ngi lay ziar di kontaan ci yow. Ablaye maa ngi lay ziar di kontaan. ok di rafetlu émission bi macha allah. alhamdulilah. di rafetlu ni nga introduire ak ni nga duggee ci émission bi macha allah. alhamdulilah. leeral yi nga xamante ne andi nga ko ci sunu kilifa boobu di Mouhidine Ahmed Bachir. macha allah. macha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax. sëñ Alioune Fall yow nag dañ lay bëggee bu baax a baax. yàlla na yàlla bëgg si yéen à chaque fois dañuy suivre émission yi. ndeysaan. ni ngay tegee say thèmes yi macha allah rafet na lool. sant yàlla macha allah. jërëjëf macha allah Ablaye jàmbaar la moom it taalibe Zeynul Abidin mu bàyyi bu la. ndeysaan di macha xale allah bu jàmbaare moom it tamit. macha allah yàlla na yàlla gëm kër gi barkeel ko lool di xaadir. waaw ndax macha allah xaadir dama naan leen xaadir day jël wird. waaw day am sëriñ. waaw am na solo. te loolu lay macha def allah rabbi macha allah. xam naa balaa ñuy kii rek xam naa dina ànd ak samay sponsor macha allah di bàyyi Mara ci kanam incha allah rabbi rek bu fekkee am nañ kenn ku ñu jël wala ma bàyyi Cheikh bu nga ko parce que bëgg naa incha allah bu ñu paree nga duggal ci dégg naa nag ku bëggoon alquranu karim la te doon dimbale daara yi dégg naa tey ndargee am na ngeen fa yéen ñaar teg naa lu yéeme waaw ay yoon dama lay wax. waaw ni mu mel. waaw dama ni. Aha. léppam ci dégg la ko teg. ci dégg waaw moom Mouhidine. macha allah. keroog ba mu waxee loolu. ma ni daanaka dafa doon wax nit ñi ni maa ngi dem. mais nit ñi dégguñu. d'accord. ma ni ñeenti fan la ñu rawantee ci tënk. mu wax diggante Fatima. ak ba suuf. waxee ni moom jëf. mooy li ko ñor. xàmmewul doomu diw ak diw. macha allah. mu dem ñeenti fan mu génn àddina. ñëw na kër ga. ma ni ko nde ànd nga ak soxna astu mu ànd ak sama tara astu soxnaam mu Cheikh Seydi Laaji Maam daal di ñëw jaale ci sam papa. ma ni ko def nga fa ay xeeti tàggoo. ñu ñëw mu ñëw ci bâtiment bi ma nekk. ñëw ziyaar ma jaal ma ni ñu àndee mu dem ñëw ci jigéen ñi suma ñoom yaay ñaanal leen ñu génn mu jàpp suma loxo. ma ñëw mu wan ma benn oto ni ma diw moo ma ko jox. kaay xool ko. ma pare. ñu waxtaan foofu lu yàgg mu xëcc am di Cheikh sama rakk ni ko nañ dem mu dugg ci oto bi ñu dem boobu laa ko gëj a gis. ndeysaan boobu ko gëj a gis. waaw Mouhidine déedéet bi mu ñëw ci dëju maam mu ni na ndamba la ñëw boobu la ñu gëj a taxaw wax ma bis boobu waaye ci dëju maam mu ni na ndamba séen laa ko def ba léegi fii may wax ak yow tooguñu mais Bachir ci biir këru diine yi ëttu këru diine yi. mu jaxasoog ñëpp. Sëriñ Babacar si yar ko. mu jaxasoog maam Ibrahima Sakho. xam naa foofu Cheikh Ibrahima Niass Barhama. xam naa foofu dinañ fa ñëw après. parce que bëgg naa foofu moom ñu dugg fa. parce que sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wa kuunu ibadallahi ixwanan ñu jël kii mbokk asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi dama bëggoon a dugg ci émission bi de. acca macha allah ñu ngi lay yaa ngi ci biir émission bi. ak sëriñ bi tey sëñ bi. ndeysaan. Seydi Aliou nga jéggal ma nag yow laay mujjee lu ñu tey de ak yeneen sëriñ yi ñu toog. ndeysaan kan la. waaw Adja Ami Ndiaye kon. Adja Ami Kone sama yaay sama soppe nekk ba Liberté 6. moom dama am sama benn xarit bu dëkk Malika moom waa Malika yi xam na ne. waaw. dañuy faral di dem ci ziyaare guddi gi muy tëgg def Njaasaan guddi Njaasaan. muy suñu soppe lool. ndeysaan. yow kii naa àdd xam nga ko. moom bu ma ko nekk dégg xam na leen bu baax. ca Malika. ndeysaan. moom sama lépp la. Babacar yokkal ma tuddi kii retour bi maa ngi fàttali ko yow Seydi Aliou da nga naan aalu na waaye mos naa faa aalu boo xam ne. maam Xali moo nangu sama pochette ba. ndeysaan. macha allah. mu nangu sama pochette ba man daal dama dugg ci biir rek aalu naa. ndeysaan. fekk ma ne ci bagage maa la ko wax boo ñëwee si tàntam moom boo moytu. ma joxee avec kii ba pare. ndeysaan. allo. ma ne. waaw. ma ne sëñ bi daf may daaneel lool. ndeysaan wallaay ñu ngi lay ziar di sàkku sa ñaan yow itam.
maa ngi ziare waa Malika yëpp nag tey xam naa ne mu may pare di leen téléphoné suñu lépp nga. ndeysaan. dañuy faral di dem sa guddi nag xëy na anonymat lañ koy def dañuy taal suñu oto ñu ne ñu jëm guddi buujur. ndeysaan. dinañu leen nuyu nag ca géew ba dinañu ziare dinañu dukkat dinañu def lu ñu neex dégg loolu ñu bi. macha allah. tey looloo tax may ubbi nii xale bi ñëw ne ma kaa xool. tey nga àll na ngi jaar rek ma ne ko yow di tey nga àll sax taluma ko tey gan nga laatal. ndeysaan. macha allah jërëjëf yal na yàlla. kontaan nañu yow itam macha allah yàlla bu yaakaar yi tas. amiin. sunu xol sedd na ci yow jërëjëf macha allah. waaw jërëjëf. jërëjëf macha allah di sunu yaay Adja Ami Koné du ko ku baax koo xam ne macha allah teraanga lu ne macha allah ñuy defal ngir yonent bi te ku la bëgg la ku la sopp la day wax si yow lu bari mooy Adja Ami Koné xam naa moom bëgg naa incha allah ngeen xamante ndax moom sa soppe la macha allah yaa booy maa ngi lay ziar macha allah di ziare sama jigéen yaa faatu macha allah rabbi waaye di ziare nag bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun tey si TVS Ndiaga bu fekkee macha allah sama sponsor pare na damay ànd ak moom bu ñu paree incha allah ñu woyale àndal ak Cheikh bu Diop ndax fu ni daanaka tey xool yaa ngi rëji macha allah ku ne yaa ngi bëgg a dugg tey si TVS dégg Cheikh bu Diop ne la alors rek loolu boo ko amee rek sa xol kontaan nga loolu li koy maye nag mooy Seydina Muhammad wax naa ne azzi anta azzi ya rasulullah yow rasulullah yaay sunu teraanga bu ñu amee teraanga bu ñu jàppee ne ñun la ñu ngi nax sunu bopp rasulullah moo ñu ko defal waaye jaahi anta jaahi oddati lillahi ne ko too daraja ki ku gis Cheikh bu Diop jox ko ñaari loxo foon loxoom teral ko bu Cheikh bu Diop jàppee moom la mu ngi nax boppam bu bàcc mbaay jàppee mu ngi nax boppam kenn may ko du rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye xaali anta xaali moo tax nga cher déggam nga rek ci lay ñëw ah déggu Ahmad Bachir waaw xoolal émission bi mu doon def waaw Fawzayni la ko Fawzayni fawzu mooy firi texe mu tuddee ko Fawzayni déggoo ma ni Fawzayni moo doon émission am daana ca génne xikam ku yéeme la macha allah mu tuddee ko donc da ngay jàpp ni texe ñaari kër yi texe ñaari kër yi Fawzayni sëñ Bachir lu muy def rek waaw dafay xóot te ci diine lay tegu ci diine lay lalu macha allah balaa ngaa dem ci sa sponsor dinaa la seedeel rek waaw mbir yu ci bari dafa am dégg daf ma daan orienté su ma mësaane ñëw rek bu ñëwee ci tànt bi dama ni fajarug yeewi gan ñi noo def mu naan Cheikh bu Diop mënuñoo gëm leneen foog mu ni Cheikh bu Diop mënuñoo gëm leneen noo ko doon wee mënuñoo gëm leneen mënuñoo gëm feneen tey mënuñoo gëm keneen maam Cheikh bu mooy sama imaam la ilaha illallah sayyidina rasulullah la ilaha illallah sallallahu ndeysaan ay waay jaga dag baray Alioune way wi ma way sama imaam xam ngeen ni moo doon wayam ci la defaat marsiya ci Seydi Ahmed Bachir ay waay Seydina Rasulullah sallallahu taala alayhi léegi ñu dem may way ba yàgg daan ni di way sama turandoo daan ni fudul Makka ak Madinatu Rasul Njaasaan ma ko gënal Seex bu doy na ma yàlla yaa digu wallahi Mamadoy Rasul ku ne am nga Seex bu doy na ma mu dégg ko daan ni ma li ngay wax neex na waaye dama bëggoon nga dolli ci beneen dëkk te boo ko defee dina neex sa turandoo ma ni ko ban dëkk mu ni ma xanaa da ngaa fàtte Baytil Maqdis la ilaha illallah xool nga déggam niveau am dafa yéeme ma daal ni ko Baytil Maqdis mu daal ni ma cheikh bu a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haraam ila al-masjid al-aqsa mais mu ni ma ba pare foofu mooy point de départ bi waaye bërëb bu barkeel la alladi baaraknaa qawluhu léegi nag ci saase rek ma daal di fent daal ni fii ñett ma ko gënal fii ñett ma ko gënal Makka ak Madina ak Baytil Maqdis fudul foofu fii la yawa
Muhammadoy Rasule rek mu jox ma loxo daal di muuñ daawul xaqataay ku ko doon noon ci maamam rasulullah la da daan muuñ daf ma forgé daf ma forgé macha allah Mouhidine Ahmed Bachir macha allah am na solo daf maa forcé Mouhidine Ahmed Bachir Ndiaga macha allah buñ paree rek damay ànd ak sunu sponsor bu ñëwee incha allah rabbi teg naa émission bi moom alhamdulilah rabbil alamin commencé gul nag macha allah émission bi commencé gul xam naa gën leen defaraat toogaay yi macha allah rabbi suñ paree danañ ubbiwaat ligne bi soppe yi ñëpp macha allah ànd ak ñun Ndiaga bu paree incha allah ma ànd ak samay sponsor bu fekkee pare incha allah. ñaan ñëpp jàmm yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi di leen xamal man Baye Mara damay fajum cosaan dinaa seet par téléphone moo xam ki ñu sàcc wala ki am jafe-jafe ci wàllu tawatu yaramam wala jafe-jafe ci wàllu addunaam kum ci mën a doon soo ma woowee dinaa la wax li nekk ci yow moo xam góor moo xam jigéen su la neexee it nga fekk ma ci fi may nekk soo ñëwee it dinaa la seetal wax la li nekk ci yow du ma laaj kenn sa soxla nag mooy ki ma woo ak ki ñëw ki teew ku ñëw rek dinaa man maa koy seet wax la li nekk ci yow ci kàttanu yàlla moo xam dañ laa sàcc moo xam da nga am tawat sa yaram moo xam jafe-jafe bu mu mën a doon looy lijjanti te jotoo ci ak lu mu mën a doon wala tawat ju la dab lu mu ci mën a doon dañ koy seet nit nag ku mu ci mën a doon tawat dañ koy seet ba xam lan moo nekk ci doomu aadama bi nit ki soo xamul tawatam mënoo koo faj waaye it moo xamit ngay yóotu dara te mënoo cee jot soo ñëwee dañ koy seet ci gàttal mooy lépp loo xam ne jafe-jafe la ci doomu aadama te suñ borom di ko def ci doomu aadama soo ñëwee dañ ko seet te suñ ko seetee dañ ko saafara li nga xam ne man Baye Mara moom laa mënul dara mooy tawat ji nga xam ne nit da koo judduwaale mooy rab gàllankoor la nga judduwaale laago wala dara kooku moom du ma ko faj waaye bépp tawat boo xam ne rab dala koo def wala liggéey def la ko wala lu mu mën a doon rek soo ñëwee man Baye Mara dinaa la ko saafara liggéey dana génn nit ci këram ba du fa mën a nekk dana tëleloo nit danañ takk nit xala nit danañ ko jàpp liggéey ko ba nga xamante ne du mën a toog ci barabu liggéeyukaayam lu mu ci mën a doon man Baye Mara soo ñëwee dama koy seet te it su liggéey ba fekkee fañ ko def séyul dama lay tegtal fa mu nekk nga génne ko soo ko génnee ba pare doo ko fay man Baye Mara lépp loo xamante ne tawat la ci doomu aadama dama koy du fekkee rab la rab dana def gàllankoor ñaar dana téye jigéen ba du mën a sëyi dana téye góor ba du mën a am jabar dana téye kàttanu góor dana gàllankoor lu bare ci doomu aadama rab dana génne nit kër baayam ñu jàpp ne liggéey la fekk dañ koo génne rab dana la téye ba soo doon lijjanti kayit wala ngay jéem a tukki doo mën a dem comme ni ko liggéey di defee liggéey ak rab dañoo bokk benn melokaan bokk nu ñuy def waaye dañoo soree nag moo waral lu mu ci mën a doon rek da nga koy seet ki tawat nag su ñëwee ci man wala mu woo ma téléphone soxlawu mu may laaj lan la mu may wax li ko dal na bàyyi man ma seetal ko wax ko li ko dal képp koo xam ne ñëw na ci man ak ku mu mën a doon ba ma dalee ñaan ak léegi soo ma waxee sa soxla dama naan la jógal dem mënu ma koo faj parce que man mi nga fekk ci su ma mënta xam sa soxla ba wax la ko moom jëru nga ma koy wax ñuy ñaanal nit ci lu mu mën a doon waaye lu mu ci mën a doon rek nit ki dañ koy xool ba pare xam li nekk ci moom saafaraal ko ki ñu sàcc moom su ñëwee dama koy génneel turu sàcc yi ki ko sàccee turam ak turu ndeyam ak turu baayam su dee feeñ dinaa ko wax su dul feeñ dinaa ko wax su ma ko waxee ba pare su dul feeñ dama koy xamal ne ko mënta feeñ seetu sàcc nag ñu bari dañu lay woo jàpp ne suñ la wooyee sàcc gi mën naa feeñ déedéet mbir da nga koy seet soo ko seetee su dee feeñ nga wax borom su feeñul mënta feeñ da ngay xamal ne borom mënta feeñ parce que li ñu sànk wala ñu lekk koo pare kenn mënu koo feeñal moo waral lu mu ci mën a doon rek dañ koy seet léeg-léeg it ñu sàcc nit mu jàpp ne ki ko sàcc mu ngi ci kër gi fekk sàcc ñu ko fekk dafa wadd yooyu yëpp dafay am te soo ko waxee du ko gëm mais lu mu ci mën a doon rek tur duñ génne tur mukk boo xam ne laalewu ca ki ñu naan diw la dañ naan la diw la doomi diw ak diw te kañ lay wax it soo ko indee su la neexee foo mën a nekk ci àdduna toogal fa nga toog nga téye carte d'identité kooku mu wax la date de naissance am man Baye Mara lépp képp koo xam ne soxla nga ma nag mën nga maa woo ci 77 291 71 47 wala 919 74 20 wala 291 71 47 man Baye Mara ku ma ci woo dag ma jot jërëjëf. macha allah samay sponsor baa ngi noonu di Baye Mara Cheikh bu xam ne yàlla day may faalu lima yuridu in yanzurukum allah fala ghaliba lakum wa in ya'zulukum faman za allazi yanzurukum min ba'di wa ala allahi falyatawakkalil mu'minina Baye yow mi nga xam ne sàcc nañ la boo ko ooyee mu wax la sa turu sàcc turu ndeyam ak turu baayam mu ne te tur bu muy génnee da ngay xam ne tur boobu la mu ne fu la neex nekk fa teel carte d'identité mu wax la ban date de naissance moo nekk ci carte d'identité moom Baye Mara wala nga feebar
bu fekkee dañ laa liggéey nga oo Baye Mara boo ko ooyee bu la xoolalee liggéey bi fu mën a nekk dina la wax fii liggéey bi fee la nekk nga dem ba sulli ko soog koo ñëw fay ko xaalisam. bëri na koo xam ne macha allahu rabbi amoon na li nga xam ne di yore place am ba am problème jokkoog naag Baye Mara tey macha allah boo ñëwee place am da nga yow alhamdulilah. bëri na koo xam ne feebar nga woon ci yow muy hémorroïde muy ndoxu siti muy macha appétit xaw ma appétit bee lañ koy wax macha allah bëri na ay feebar yoo xam ne macha allahu rabbi boo jokkeeg Baye Mara insha allahu rabbi sa aju dana faju ndax nag bëri na koo xam ne jokkoog naa moom ba nga pare oo nga ma ne ma Alioune Fall sa waa ji jàmbaar la kon Baye Mara ngi noonu yow mi nga xam ne sàcc nañ la woo ko boo ko woowee mu wax sa turu sàcc turu ndeyam ak turu baayam liggéey bu nekk ci yow Baye Mara dina la ko wax fu liggéey bu mën a nekk dina la wax fee nañ ko suul te boo demee nañ ko sufa gis soog ko ñëw fay ko macha allah rabbi ku yàlla baaxal la ku baax la woyof na bëgg na doomu aadama 77 la 291 71 47 77 la 291 71 47 incha allah nga jokkoo ak Baye Mara incha allah rabbi am na solo léegi Chabou macha allah rabbi xam naa Cheikh Daouda Sidé moo mënoon waat léegi ndeysaan mu ne njaboot yëpp a ngi toog ci suuf di la seetaan ñoom ñëpp daanu nañ aal moom fu mu toll nii xamuta sax li muy wax macha allah ak rawatina ak waa daayira Kër Masaar ak Tiwaawoon Pël ñoom ñëpp ñi nga xam ne yàlla def na mu jiite leen macha allah mu ne ñëpp a ngi lay seetaan di la bëggee Cheikh Daouda dal mu ne dalaa bëgg te yàlla tax dalaa bëgg te yàlla tax di la sagoo macha allah rabbi kon Cheikh Daouda macha allah sa yóbbante baa ngi noonu macha allah rabbi teraanga bu bëri macha allah defal na ma ko teraanga bu ne la may defal moom tamit macha allah rabbi du tardé émission hadratu nabi bi kon macha allah ma bàyyi la incha allah rabbi fa tabarakallah Cheikh Daouda nga nuyu ko moom bàyyi bu moom moo ñu boole te boobaak léegi dara yàquwul mu koy doxe di ko waxee mu nekkoon kenn it ci Mouhidine Ahmad Bachir ak Njaga Kone moom mu génn léegi tabarakallah suma ndijaay Mouhamed Diassane boo demee kenn toogul kër xalifa bi boo demee ñëpp kenn toogul ñëpp Cheikh Abdou Khadir Jeylani doomam ba ci Serigne Mambu ba ci ki nga xamante ni mooy suñu porte parole naatiqu rasmi di sëñ Papa Abdourahmane fa tabarakallahu kenn toogul ñëpp ñu ngi bàyyi xel émission bi ñëpp ñu ngi bàyyi xel parce que kii ñuy waxtaane kenn la ci kunte kii ñuy waxtaane kenn la ci famille bi di ndokkeel waa kër maam Alhaji Mambu waaye di ndokkeel njabootu sëñ Bachir yëpp sëñ Aliou diggante Sénégal sëñ Bachir am na kilifa diine yëpp loolu laa bëggoon ñëw ñu waxtaan ci li nga xam ne ginnaaw ba mu liggéey ci lislaam liggéey bu am solo bi nga xam ne wax nga ko te sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ñu doon jàng dafa ne wa kunu ibadallahi ixwanan na ngeen nekk ay jaamu yàlla waaye ixwaana di ay mbokk mooy maanaam jullit ñëpp ay mbokk lañ al muslimun aqul muslimun alquran ne waxtasimu bi qablillahi jamian wala tafarraqu innama al muminuna ixwatu fa aslihu bayna axwaykum wa taqullah laallakum turhamun liggéey boobu macha allah rabbi lan la ci Ahmed Bachir def dégg waxu maam loolu laa la wax sànq borom Njaasaan dafa wax ni muridana kun aabidan wa naasikan mustamsikan bi qablillahi albaani fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbil xalqi wal akwaani Cheikh bu kii woote nat munuñ koo ñàkk a dugal di borom xam-xam di sunu papa di sunu xarit di lépp si yow muy sëriñ bu ne imam tey émission bi moom ala daw mi na asalaamaaleykum salaamaaleykum allo dem na Njaga pare ngi dugal ko incha allah macha allah wala sa yaay sa tu borom ndeer wallaay sidiku yami moom ndeer sa tu bunama wallaay Muhammad di sa baay doomi Mamuna maam wallaay bunamaam Khalifa ibnu Cheikh bunama wallaay doon shérif ci deret neex na lool ci say maas wallaay waaye yor jikko ja moo di cër ci lislaam wallaay ji koy shérif ji nga lamboo la may sa cër bi wallaay Sëriñ Buna Muhammad aw nga tànku ñoom macha allah sëriñ bu ne imam di imaamu rati bu ndànk naar macha allah di borom xam-xam di koo xam ne daal macha allah rabbi yàlla na ko yàlla la fal cat yàlla na ko fi yàlla yàggal ci barke Seydina Muhammad kenn la ci man waaye kenn la ci jëmm ji waaw kooku suma bàyyi la suma soppe waaw régie su ngeen ma mënee dimbali rek ma ñaan leen ko su ngeen ma ko mënee rappeleel mu duggaat ngi leen koy ñaan waaw incha allah kooku suma bàyyi la ndeysaan kooku suma sëriñ la kooku suma soppe la ndeysaan way woowu ngeen dégg ñëpp di ko béggee muy xikam moom moo ko bind mooy woy wi ngay woy wi may woy naan
xamatuma sax man su ma waxee rek damay gaaw a fàtte. ndeysaan. waaye way woowu. nit ñi di bége. nga xamante ni daf ci wax xikma bu am solo. bu doy waar xam nga waxoon naa la ko sànq ci sëñ Bachir. yàlla dafa wax ni su ma leen joxee xam-xamu xikma ubbil naa leen buntu yiw yu bari waaye lenn na ta koy am ci yéen. mooy ñi xelu. ñu xelu. wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasir. wallaahi la waaye wa maa yazakkaru illa ulil albaab. maa la ko wax de. sëñ Bachir nag bokkoon ci ñennat ñooñu am xam-xam boobu. moo tax ma naan ko sëñ Bachir le sage. le sage. waaw parce que. xam-xam bi. baax na. waaye fahma ko gën. mooy ce qu'on appelle la compréhension. bu amoon dégg la. jàngaloo déggul baaxul. baaxut nit jàng na ba yey kayit yi te bu waxee doo ci dégg dara. d'accord. mais sëriñ Bachir lu mu daan wax nee naa la jarul muy compliqué su la ko waxee léegi nga dégg ko mais léegi. loolu lu koy maye lan moo koy maye. cër la nag. ah cër bi yàlla joxe la. cër bu yàlla di joxe la. d'accord nit di la comprendre. nit foog nga sopp ko d'abord. door a mën a jariñoo kàddoo. ah koo soppul mënoo jëriñ. mooy déedéet. d'accord déedéet bi gën a gaaw. jàngalekat bi sopp ko. mais moo gën a gaaw ci jàngale. lu da ngay sawar a dem ci moom. da ngay sawar mu lay jox dars. d'accord doo yàkkamtee ñibbi. sallallahu alayhi wa sallam dafa am xale bu bokkoon ci ansaar bu ko fonkoon bu tudd Sawbaan. su ko gisee day jooy rek. ngir sopp gi mu sopp rasulullah gi mu sopp rasulullah su toogee ak moom ba war a tàggoo di dem. yonent bi war a dem muy jooy rek. ba benn bis mu laaj ko ni ko sa jooy yu metti yi Sawbaan lan la. mu ni ko su ma la gisul dama lay namm su ma la nammee di waxtaan ak yow ba yàgg xam ni léegi nga dem dama lay nammaat. ndeysaan loolu lay jooy ba yàgg sax may jooy xam naa ni ku la sopp dina dem àjjana. mais mën nañoo bañ a bokk màqam ba duñu bokk fu ñu dëkk. mu teg ko loxo daal ni ko al mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyaama. ku ne yàkk nga sopp yéenay bokk dëkk yàlla nañu dëkkaaleeg rasulullah. macha allah ku sopplu woon la. nit ki balaa ñu laa sopp. ne yàlla def ci yow. ak sopplu sëñ Bachir ku bëggu la. looloo tax xam-xamam daan gaaw a jariñ nit ku bëggu xam nga di nga am sa waay. nga ne sama waay ji maa ko bëgg waaye bëgguwul. Rabiatul Adawi moom la bëggee woon yàlla. ñu jël ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. dafa di dem na ci bismillah. waaw Rabiatul Adawi moom la bëggee woon yàlla. dafa dem ba yàgg mu nekk ci xaal bi. daal ni yàlla su fekkee man kese la. tëjal sa àjjana. allahu akbar. bu fekkente ni yaa moom sa safara di ci lakke naa ko fees. jaamootuma la ngir ragal safara nag. jaamootuma la ngir bëgg àjjana. ndeysaan dama laa bëgg ngir dangaa bëggu. mu ni yàlla maa la bëgg ñaari yoon. benn bi sama bëggeelu bopp la maa la ko bëgg. bi ci des mooy dangaa bëggu. uhibbuka hubbayni. hubbul hawa. wa hubban li annaka ahlun li zaak. am na solo macha allah bëgguluwul. waaye nag moom dafa bëggu. macha allah ndax nag leeru rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam leeru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare bu baax a baax a baax ki nga xam ne rek mooy Mbaye Thiam nekk tailleur nekk sa passoire di sama tailleur bu baax boobu macha allah ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax. ne woon naa ci question bu am solo mooy relation bi macha allah waxoon naa la ko léegi wa kunu ibadallah ixwanan. ban relation la amoon ak macha allah kuru diine yi macha allah rabbi. dégg waxu maamam. maamam Ndiassane bi mu nee na sama taalibe na nga nangoo jaamu yàlla. mu ni na nga ngoy ci buumug yàlla gi. mu ni koo dégg mu wax baatu laa ilaha illallah. mu ni na nga nekk ndimbalam. na nga ko téyel sax ay dàllam téyel koy bagaasam. jàppal ne moo la gën. man qaala laa ilaha illallah fa kun lahu awnan. foofu la sëñ Bachir taxaw. macha allah mu ubbi ay loxoom téye ñëpp loolu tax ca way woo ma daan ni képp kuy waliyoo. nangul naa la sag mbaax gannaaw ba jaayante naag doonay maam bu naa ma. macha allah am na ko nekk si nii salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ ñu ngi lay ziar. di la delloo ziar. alhamdulilah macha allah. allo. allo oui man ñu ngi lay ziar yaa Oustaz Alioune Fall. waaw kay kan la. Bala Moussa Sadio Ndofane. Bala Moussa Sadio Ndofane. Ndofane vraiment da ngaa invité ku jar a invité. wallaay wallaay ndeysaan. musuma dajal moom de man ci tarixa bi laa bokk. ndeysaan xaadir piir la xaadir saaxij la. ndeysaan. mais lu muy def neex na ma lool. alhamdulilah. maam bu tànn naa trop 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 ci moom. alhamdulilah Bala Moussa maa ngi lay ziara. dina yëkkati tarixa bi lool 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 lool. jërëjëf jërëjëf alhamdulilah. waaw vraiment kontaan naa lool lool ci émission bi nga neen bi ma gis kii bi maanaam daal sa kii bi nga lancé. ci Facebook. waaw. maanaam bii moom il faut ma taaxirlu ko. ndeysaan ndeysaan. waaw il faut ma taaxirlu émission parce que émission bu kii la yow moom xam naa la bu baax a baax a baax. ndeysaan ndeysaan Bala Moussa. yal na yàlla kattan gi man mi. amiin. ak xalaat yi lu baax yàlla taxaw la bu baax a baax. amiin ñu bokk lépp amiin ñu bokk lépp. mais nel maa bëgg naa. ndeysaan ndeysaan wallaay wallaay. man maama mi ñoo seexal sama papa.
est-ce que ndeysaan waaw waaw koo sopp rek sopp na la yàlla yàlla boole sopp. moo tax man képp ku nga xamante da ngay wax ci tari moom dama lay bëgg fonk la. est-ce que yàlla tax may wax. jërëjëf macha allah. xam nga mu soo def émission ma woote mais su ma wootee daa am lu ko jàpp. xam naa ko ndeysaan wallaahi vraiment. mais moom bu kontaan naa trop ci moom. yow sa cofeel si Cheikh bu Diop moom kenn waxatu ko macha allah. ndeysaan. enseignant la directeur de programme rajo Ndofane. ndeysaan. di jàmbaar macha allah rabi waaye ku la bëgg la. ndeysaan ku la sopp la macha allah rabi. ñu ngi koy sopp di Balla Moussa Sadio. waaye wax naa ne Facebook maa ngi jéggulu waaw su ma doon lim sax daanaka ñoom ñi message yëpp émission bi day jeex Khalifa Keita Amadou Ba Bou Konaté macha allah rabi Ibi Sopp Nabi Bintu Camara Serigne Abdou Thiat bëri na ñoo xam ne fu ni macha allah rabi Facebook bi mënumaa lim ñëpp waaye ñëpp macha allah ñu ngi insister pour dugg lii yëpp day wax ne macha allah cofeel gi nit ñi am ci yow macha allah rabi yàlla na yàlla gën a barkeel la yaa ngi woon fa am solo relation ak kilifa diine yi fa tabarakallahu soppe boobu maa ngi koy nuyu jël nañ suñu cofeel dénk ko yàlla ndeysaan yàlla nañu yàlla boole sopp amiin mu dégg diine waaw jullit yëpp ay mbokk lañu xadis ba nee na dañu mel ni brique waaw noonu ñuy tegaloo ciment di leen boole du ñu yomb ba tàqale dëgg la dëgg la léegi nag noonu muy dunde dégg ko waral macha allah dafa mel ni ku nekk sëriñ bi waaw noonu la ndeysaan seen xërte allo salaamaaleykum salaamaaleykum allo asalaamaaleykum aleykum salaam waaw sëñ bi ñu ngi lay ziyaara allo dem naa ci ndeysaan léegi nag dégg diine googu moo tax mu jaxasoog ñëpp du ma mën a lim ñu bari ñenn lay lim waaw kuñ la wax ni Serigne Babacar Sy moo ko yar Serigne Babacar Sy moo yar Ahmed Bachir allahu akbar daan doon denc bàjjanam muy soxna Mariam Kunta macha allah Cheikh Sid Lamine moo ko jox ba mu ko dëkkaloon ca Tiwaawoon mu tuddee ko Njaasaan rakkam di soxna Ami Kunta nekk ca kër ga Serigne Babacar Sy def ko doom ñu jël sëñ Abdou Aziz Al Amin soxna Mariam nekk yaayam ñu féetale ko sëñ Bachir yaroo ndoog ñoom ca kër ga bokk ca kër ga fa tabarakallahu macha allah depuis Ndar nag ba fii ci Tiwaawan alhamdulilah noonu la mel ak maam Ibrahima Sakho noonu la mel ak Cheikh Ibrahima Niass Barhama noonu la mel ak mag ñi moom sëñ noonu la mel ak Thierno Saïd Nourou tuddee na ko doom moom Cheikh Ahmed Bachir moom Cheikh Ahmed Bachir macha allah noonu la mel ak ñëpp ci ouverture noonu la mel ak góor gi Abbas Sall rahmatullahi alayhi Cheikh Abbas Sall gis nga fépp foo dem amu fa frontière noonu la meloon ak mag ñi noonu la meloon ak Cheikh Mohamad Fadel Mbacke Serigne Fallou noonu la meloon ak Cheikh Abdoulahat Mbacke naa Serigne Fallou am na benn tur bu mu ko doon ooyee da ko nekk moo doon siratal mustaqim Bachir ma ngoog parce que noonu la jaxasoo woon ak mag ñi kenn ku ci ne boo ñëwee nag ci baayam yi kenn ku ci nekk noonu la jigee fépp fu mbaax nekk sëriñ ba moo tax ma daal ni ëttu këru diine yi fu nekk for na fa dara waaye nag mësta yàq ndonoom ma ni te mësta yàqit ndonoom mooy Seydi Ahmed Bachir loolu laa wax nii gis nga tariqa da nga koy dégg da nga koy dégg nan nga koy déggee ni nga koy déggee mooy foo fekk ku nekk ci tariqa di seppet balaa nga nekk dara mais foog nga nekk jullit balaa nga am tariqa mooy base bi déggoo ma la koy wax ci kàddu yi nit ñi di ko répété baat bu am solo Alioune xaadir bu doon murit tiijaan bu doon layeen ñaseen bu doon tiijaan ma ni yokkul dara l'islam li yokku dara l'islam mooy ka ca bokkul ñëw dugg ci l'islam kon lu jar xuloo bi mu mel ni garabug mango su màggee ba meññi ba ñor bu ma ci daggee doom lekk njaayeen ba dagg doom lekk ku ni sa morom maa la dàqale da ngaa salit rek waaye garab gi genn la sëñ Bachir loolu la dégg macha allah jaxasoog ñëpp te fi mu nekk daara jëlewu ko fa ndax xam na ni mi ngi toog ci mbaax koo gis mu xatal rek la mu ne daa desee baax moo tax ma indiwaat ko képp kuy waliyoo nangul naa la sang mbaax gannaaw ba jaayante naag danay mam unama ki moom dañ ko bëgg dawal ba ci kanam macha allah sidina rasulullah yaa doonay bu naa ma xam ngeen ni lii du ay way ndeman damay missionnaire Cheikh bu mu ma jox baatam doonay mam bu naa ma sidina rasulullah te ñaasaane doonay bu naa ma barke Cheikh bu mu ñëw jox ma inspiration lii du transpiration ngir doon nay bu naa ma
Seydina Rasulullah yaay doonay Bunama Muhyiddin Ahmad Bachir kóllëre waroon lii yaa ma yar ci mbir mi barke doonay Bunama Seydina Rasulullah yaay doonay Bunama siyaar naa la tàggu la sa kóllëre waral lii yaa ngi bekk ci bàmmeel barke doonay Bunama Rasulullah Shambu Kunta Njaasaan yaay doonay Bunama macha allah am na solo. mu am ñëpp jaxasoog ñëpp wax naa la ñi mu noonu mu mel noonu ci diineem noonu la déggee àddina moom dafa déggoon àddina. dafa déggoon àddina Bachir c'est un homme d'état sëñ Bachir macha allah. xoolal ni mu mel ak maître Ousmane Ngom ni mu mel ak maître Ablaye Wade ni mu mel ak ñeneen te loolu yàqul dara ci diineem mais Cheikh bu lan moo ko may indil. tey dem ba président yi. kuy def discours. mu jël discours am bi. ne ko ñu ne ko Ahmed Bachir yaa koy firi. kàddoom lan moo ko may loolu. kàddoom baat yu mel noonu du bari. baat bu mel ni bu sëñ Bachir. waaw dee ko seetlu. du bari mais dafa mel ni ba mu demee ba léegi est-ce que am na koy def loolu. loolu ay jagle la. ay jagle la dina am ku ko def. waaw mais du ndax dina nuroo. waaw voilà lu am solo la. te ku yaataloon la. moom Cheikh Ahmed. waaw mais yenn say mu toog nit war ko def mais dañ koy woo. parce que cër la loolu cër la darajay nit bi la yàlla moom moo koy def. ak dégg ak mën a waxam. keroog Ahmed ba si alaaji maam bu génne àddina. keroog wax na ba président Macky Sall reetaan. ahankay parce que dafa dégg. dafa moom dégg laa lay wax. waaw ku amul dégg mënoo loolu. xam nga tubaab bi dañuy wax ni traduire c'est trahir nee nañu mënoo wax exactement langue bi ni nga koy waxee traduire ñu ni c'est trahir ñu ni boo waxee arab bi. exactement ni nga ko waxee ci arab mënoo koo waxee noonu ci olof. sëñ Bachir nag dafa bokkoon ci nit ñi nga xamante ni. suy wax arab bi. nga defee ni moom rek la dégg. suy wax olof bi nga defee ni moom rek la dégg. suy wax tubaab bi nag moom nga defee ni moom rek la dégg. mais exactement. loolu moo tax loolu moo jafe loolu laa la wax. discours bi ni ko président indee. ci tubaab noonu la koy indee ci wolof. loolu nag dafa jafe. macha allah rabbi am na solo loolu dafa jafe macha allah Amadou Ba nee na Serigne Aline Fall vraiment kontaan nañ ki nga waxtaane muy Ahmed Bachir sa façon de faire le journal wolof benn la woon. wallahi kon mooy dëggal. cër la parce que dafa am loo xamante ni yàlla moom moo koy def ci nit. nee naa la cofeel googu. déjà nit bi mu toog rek di nga sawar a déglu. nit bi waaw mu toog rek da ngay sawar yow kontaan nga d'abord. balaa dara xew. mais kooku séduire na la. alhamdulilah noonu la mel. macha allah yàlla moom moo ko jagleel lool. mais ci biir askanam. ci biir réewam. sëñ Bachir daal jariñ na diine. jariñ na askanam jariñ na jullit ñi. nga door a ñëw ci tabam. tab mais digg naa dafa doon maanaam ci tab nat. tellement généreux. sëñ Bachir déggoo ma ni. ab tab la woon daan na jël million di jox ay faqir. ku mu mës a may nga tiit. moom Seydi Ahmed Bachir. macha allah. wallahi dañu ànd. man damay mujj ma yéemu. te kat ñi mu koy jox yow tey jii bu fekkonte ni ki di nga leen wutal yow. foo leen teg. macha allah ñooñu lay jox xool du saraxantu. moo tax ku mu jox nga tiit. macha allah fekk kuy yalwaan. macha allah. mais dafa jàpp ni nit bi nit la. bu yëkkatee dara jox ko kooku dafay taxaw daal ni ko man nga wax man. ndax tiit. kooku xam naa bu dajaloo njaga lu mu yore da koy joxe. te nag moom xàmmewul ci kii boobu demal suñ Bachir. dem nañ fi yaayam génn àddina wala soxnaam wala lu mu yor. ni nga ko koy joxe noonu la koy joxe. macha allah am na solo. noonu la mel. daanaka waxtu bi amoon jeex na bu yàgg. est-ce que. waaye gis nga njaga daanu na ak waa Rési. est-ce que. moo tax ñu ne ma macha allah rabbi dolluwaat nañ sa temps macha allah rabbi ba ci kanam. léegi ñoom dafa am luñ ma ñaanoon. daanaka Ahmed Bachir Cheikh Ahmed Bachir. teg naa loo pour nga wax ci moom. matul émission benn émission. matul ay émission. ngir mbaaxam ngir kiyam. teg xam naa incha allah lañ ñaan mooy macha allah nga bëggalaat leen si yonent bi. comme ni nga ko doon defee këru diine bu ne macha allah nga am loolu leen fa dugal nga baaxee leen ko waa Rési ñoom loolu lañ bëgg tey macha allah rabbi buñ paree incha allah nga tëjee ko nag ku mel ni Ahmed Bachir Sénégal ñàkk ko lan la war def si réew. alhamdulilahi rabbil alamin balaa maa def loolu maa ngi sant ñëpp. maa ngi sant njabootu sëñ Bachir. dale di leen jaalaat. dale ci Seydi Uqba wax naa ko. ak Sidi Ali rakkam ca Londres
waaye ak Sidi Muxtaar macha allah ba ci Ousmane Ngom tuddee na met Ousmane Ngom doom ndeysaan waaye ba ci soxna Fat Kunta ba ci soxna Lala Aïcha seen njaboot Cheikh bu yaa ngi dégg waa ji mu ne Laye Fall Diagne nee na il avait la capacité de résumer un texte en un seul mot. kooku maam la kooku yàlla ko may wallaay xam na ko kooku xam na ko macha allah kon ki ñuy waxtaane nee naa la bisam moom la nuru wallaay dama ko xam xam ngi mooy dafa am lu ma ubbil ci boppam ndeysaan ko nit ku tedd la sëñ Bachir parce que dama ko doon wax sànq parce que boo ko xoolee nii mu ñëw xëy baam daf lay jaaxal mais bu ngeen jaxasoo ku xolam rafet la ndeysaan ak rafet xol macha allah ci loolu ci la ñuy dund ba tey macha allah itte boobu nag ñu ngi ñaan yàlla na ko fekk ci bàmmeel amiin yaa ilaahi amiin lu baax loolu yàlla na ko fekk ci bàmmeel amiin sëñ Bachir ku bàyyi woon xel dee la sëñ Bachir ku bàyyi woon xel dee la sëñ Bachir ku bàyyi woon xel dee la kon ñun ñëpp nañu bàyyi xel dee am na solo maa ngi jaale ahlul kunti yu gépp di leen ziyaara démb njaga wax na ko mam nooy bekkaay di magi xalifa bi moo génn àddina fa tabarakallahu ñu bokk Cheikh al Bekkaay maa ngi koy jaal suma bàjjen soxna Mintu Kunta ñu koy wax biti fa tabarakallahu waaye maa ngi koy jaal xalifa bi Cheikh al Bekkaay waaye maa ngi koy jaal njabootu Kunta yëpp démb moo doon anniversaire u maam Munina Ndamba maa ngi jaal njabootu maam Alaaji yëpp ci suma tonton Mouhamed bàyyiwuma kenn di jaal soxna Astu di koy yeesal ci Serigne Bachir waaye di jaal njabootu Serigne Bachir yëpp jaal njabootu maam kër Sidi Cheikh Sidi Ali njabootu Cheikh Sidi Ali yëpp ñu ngi leen di jaal bàyyiwuma kenn Cheikh Al Khalifa yaa ngi may dégg maa ngi koy teg sa loxo nga jottalil ma ko njabootu maam Sidi Ali gépp fa tabarakallahu di leen jaal Mouhidine Ahmad Bachir di wax ni nag damay jéem loolu rek incha allah xam naa ni suñu waxtu raw na incha allahu rabbi xam na waa régie yow télé bi xale yi muy régie muy caméraman yi ñëpp la bëgg wallaay ñëpp la sopp ba ñu déggee ne Cheikh bu Diop laa invité rek wallaay macha allah kenn amatul jàmm moo tax fu ni waa régie tey njaga may la heure boo xam ne macha allah xam naa est-ce que mos na koo may nit wallaay dañu koy résumé macha allah Sanusi ñu ngi lay ziyaara yow aaroo nag macha allah rabbi ak Ablaye Camara ku ne yaa ngi jéem pour dugg ñu ne mënuñ dugg waaye lépp rek sant yàlla la ñu ngi leen di béggee bu baax a baax Cheikh moo bala incha allah nuyu waat waa AFCBD les amis fidèles de Cheikh bu Diop macha allah rabbi ñun ñu ngi ci nuñ koy tuddee ci moment bu doy waar moment Covid su ma ci yëgul dara rek ñoom la ak ñu mel ni ñoom tabarakallahu ak waa MJKS mouvement des jeunes cadres du Sénégal maa ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp di wax nii rek xanaa ñu jéem a résumé kër gu nekk ñu am lu ñu fa wax fa tabarakallahu ñu ngi Kaolack macha allah kër Cheikh Ibrahim لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله su ngeen ma laajee ku ngeen àndal dinaa leen wax ni barhama soo ma laajee kan nga àndal naa la wax ni barham Kaolack لا إله إلا الله لا إله إلا الله حياتي لخير الخلق ka wax looloo di barham mamati li xayri الخلق ka wax looloo di barham faydu ba dem na Nigeria ka def looloo di barhama faydu ba dem na Ghana ka def looloo di barhama faydu ba dem na Saudiya ka def looloo di barhama faydu ba dem na Gambia ka def looloo di barhama fii ci tey ba Ñaseen ka def looloo di barham Kaolack la ilaha illallah la ilaha illallah soxna Astu Jànq mooy sa yaay ki mel noonu di barhama bay Abdoulaye mooy sa baay ki mel noonu di barhama soma laajee kan ngeen àndal naa leen wax ne barham Kaolack la ilaha illallah la ilaha illallah nga jóge fa dem dëkk bu ñu naan Tiwaawan Seydi El Hadji Malick Babacar jëlal fala budda min shabba ilalay kurbati mali ghayra lay jabiru kasrati mam Maodo ndeysaan juróo lu dul sa téere bi
kurus gi ak sa gopp bi fii nga xara sa jàngu beey lii nga saxal ba ñëpp ba ma Maodo day jàng ak di jàngloo di topp ak di topploo di sàmm ak di sàmmloo lii la saxoo ma soonu nax ma Maodo asmaalik yaay kenu diine singaar yow lan wooloo li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal nan ko seetloo salil bilaada Kajoor Njàmbur wa Fuuta Jolof Mam Maodo moo jur Cheikh Seydi Abdou Aziz Sy Malick mu lay dabaax mi ni jooy te noppi gunu góor googu laa leen di tàggoo ci Tiwaawan Seydi Abdou Aziz ñëpp ko bëgg borom be jaaw bu rafet ba mu lay dabaax sëriñ di nee na ko sa tub dem ba bun na lagal xeñtu sunna lu dul sunna bon na lu bon bul ca jëm saxal ci woyof lool bul dem di rëy lool bul woote maqaama nde kon doo ko am ku aw yoonu Tiijaan du wooteeg maqaama du wooteeg wilaya su doone ku xam moo daan wax irxalli taybata la tama siwaha faasaka an taxda bi ru'yati taha daarul xabiibi قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها وإذا وصلت لهجت حلم تربها هو اسم ذو الأينين وهو جلاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الهنا وفيها الهنا وكذا المنى دار حبيبي حلوبنا تهواها دار الهنا وكذا الهنا وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها demna Touba waaw njaga jëlal yaay moom boobu rakki Maam Mor Jaara ak kan sëriñu Maam Cerno Masamba ak kan Xaadimul Mustafa baay wala ji Fallu Mbàkke ma ni wooye galas baayu mbeen càmmiñal mari ma kunta baayu Cheikh Abdoulaye Laat ciy sëriñ Bam Xaadimal Mustafa baayu sëriñ Saaliw Mbàkke borom got ak Mbuur borom jàpp ndal ak Lagan borom xabaan borom ndooka déggal sëriñ Buuna imam neen ukal bukaaw ala cheikhil akabir man anil muridina xayran yàlla yàlla na ko fay ukal bukaaw ala ku soppu sëñ Bamba defal ni sa loxo muridina xayran yàlla yàlla ayu Cheikh Saliou man taharal ard min naaril majuuti bila harbin yaquduna bila imorey may وقلبك على شيخ الأكابر biriman عن المريدين خيرا يلا يلا كفاي من نال في خدمة المختار مرتبة من لها أخد بمبا ورا الولوي وقلبك على شيخ الأكابر biriman عن المريدين خيرا يلا يلا كفاي للكل من جملة الأشياق مرتبة لكنما أحمد المكي يجرنا موي وقلبك على شيخ الأكابر biriman عن المريدين خيرا يلا يلا كفاي بايلاي delul xool daaxum jàmmalaay بايلاي du surey ak na muy dale بايلاي masula laal daaxum jàmmalaay géej njëkk a gëm Limaamu Laay سودان ويجلن جين شوت با غير متل فرت يا سنة ndeysaan بيت
baay daanu am li ngërëm la ca Limaamu Laay. maa ngi del si Njaasaan beneen yoon bu ci manqué dinaa ko àggale dongo ngi bof di yalwaan ànd ak rafle xiif ak mar ubbil ko magasin yi ci bul la neexe sëñ be bul ko xoolee ni mu mel yëge ko ngir ni nga mel moom daa tilim te ay foot raxas ko fat ko sëñ be Allahu yow rek ay buur yoneen ba moo di maataar dongay feesal cofeelam wax mébétam yi sëñ be Allahu yow rek ay buur buur yàlla yaa di buur yoneen ba moo di maataar dongay feesal cofeelam wax mébétam yi sëñ be ma sant laawu buur be jërëjëfe borom Njaasaan waxaat leen ko jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan maami alxaaji Mambo jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan sa caat ma moo di bay bu jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan jërëjëfe borom Njaasaan Cheikh Albekaay du mooy xalifa jërëjëfe borom Njaasaan Alin Cheikhina Abi Mohamed jërëjëfe borom Njaasaan am na Cheikh Sidi Mohamed jërëjëfe borom Njaasaan am na Sidi Bekaay Mohamed may mbindaan mi yaay sëñ be macha allah am na solo teg naa waxtu bi jeex na bu yàgg waaye daanaka njaga dooraat na ci yeneen 20 minutes waaw loolu nag cofeel la macha allah rabbi waaye di si ziar bu baax a baax a baax a baax sotam bu baax bi di soxna Maguette Kunta Bintu Birahim macha allah rabbi di ko ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam waaye di ziar sama sëriñ macha allah rabbi sama sunu papa sunu xarit di Sidi Abdallah macha allah rabbi di ko ziar di ko jox wàcc waayam bu baax moo tamit di ko ñaanal gudd fan wér gu yaram ak njabootu Kunta gi yeewoo Njaasaan ak ndànk ak ndeer ak sanc bu ne ñëpp macha allah ñu ngi leen di bégee di leen ziara Cheikh bu macha allah waxtu bi jeex na ba tàkk macha allah ma bàyyi la rek nga tàggatoo soppe yi ku ne bëggoon ngaa dugg teg naa téléphone bi macha allah rabbi ñëpp ku ne yaa ngi bu ma xante pour dugg Facebook bi ak YouTube bi fépp ñëpp ngi macha allah di bu ma xante la waral loolu mooy sa mbaax sa yar sa bëgg yàlla sa bëgg sayyidina Muhammad ndax yaa fawda man hubbuka wa qatla dhi ma hadaka te macha allah rabbi yàlla na yàlla barkeel ma bàyyi la nga tàggatoo. fa tabarakallahu di sant yàlla bu baax. di julli ci yonent bi. nuyu njabootu Cheikh Mamadou Ndiaye. waaye fàttali ko sunu sëriñ Cheikh Bekay Buuna. maa ngi nuyu Soxna Bintu maa ngi nuyu Moulay Habib. ak njaboot ga yëpp. nuyu Cheikh góor gi Chérif ca Sokone. waaye nuyu njabootam yëpp. nuyu sunu yaay Soxna Ndumbe Seck. fa tabarakallahu moom mooy yaayu Ginette. ngir suma papa Moussa Sall. ak njaboot gépp waaye nuyu Alaaji Ati Fall. ak Adja Fat Fall. di way juru si Soxna Yumma Ati Fall. ak soppe yëpp nuyu waa sama Moussa. wallaahi nuyu waa Kabatoki. di fàttali Zeynul Abidin waa Betuwaar bu sëñ fa tabarakallah waaw nuyu waa Betuwaar Ndangaan ñoom lay wax nii sa soxna Bintu Ndiaye fa tabarakallah waa kër Cheikh Mamadou Ndiaye ñu gën ko xam ci Ndiaye alkaat yi fa tabarakallahu ziyaar leen kontaan ci ñoom waaye nuyu njabootu góor gi Cheikh Diop ca Kasnak nuyu Ami Kolle Saw ak borom këram Bàcc fa tabarakallahu ak waa soppey nabi yëpp Alioune di nuyu ahlul kunti yëpp macha allah di yeesalaat alhamdulillah sunu cofeel ci Mouhidine Ahmad Bachir nuyu njabootam gépp ñaanal leen di ñaan yal na yàlla bàyyi nu ak sunuy kilifa yal na nu am ay Ahmad Bachir yu bari ndax nag royuwaay la mu nekk koo xamante ni du ku ñu mën a fàtte bu ko kenn fàtte ndax kenn mënu ko fàtte nañu góorgóorlu ci roy ay jikkoom nañu góorgóorlu ci roy courage am nañu góorgóorlu ci xool la mu daan defal kër gi ñu defal ko nañu xool ci jéego yi mu def ñu bu ñu ko mënul it ñu jéem a def sunu kéemtal ay kàttan ndax royuwaay la fa tabarakallah lu fi baax nag ci ndimbalu sunu borom la ci barke fi nu jóge la alhamdulillah ci daraja yon ci Yàlla Muhammad la ak qadratu nabi lépp loo xamante ni bon na ci nit moo matul dëgg la
te ñu nekk jaam yu manqué. macha allah waaye di la encouragé. alhamdulilah di la dénk waa télé bi. yow sunu rakk nga. macha allah bu nu ñëwee. danoo ñëw def fi taalibe. sëñ Bachir jaral nañu ko. waaye yow sunu rakk nga. war na noo jàkkaarloog yow ci plateau bi. ba ñu xamal nit ñi. ni nga mel ci ñun. ak ni ñu fonkee plateau bu ma toog ci plateau. nit di ko animé mën naa mel ni bii moo ma ci dàqal. lu tax suma rakk moo toog di ko def. suma fierté moo toog di ko def. parce que doomu aadama li ngay def bu yamee ci yow. doonatu ko. dëgg la mbaax xatul. macha allah loolu rek laa bëggoon jàngale. maa ngi tëjee la xamisu xulafa doon wax. suñu ko masaan a jiiñ mbaax. mu ni yàlla na nga leen jéggal baax yi ñuy wax ci man te boo ma càmbari rek duma ma. muy Omar ibn Abdul Aziz. mu ni ko waaye yàlla bul tas seen yaakaar ci man. loolu laay wax nag allahumma ij'alni fawqa ma yazunun wala tuwaqizni bima yaqulun waxfir li ma la yaalamun. macha allah am na solo di sant yàlla ndax nag kii moo dalal macha allah rabbi ci lu ñuy def moom moo ci suñu royukaay mooy suñu idole wax naa leen tey bu ñu demee ba macha allah Alioune Fall ñu koy jiin ne macha allah jàmbaar la borom xam-xam la mu roy gi ñu ko roy la ma daloon ci la daloon saxaaba si yonent bi rek moo ma dal ci jëmmam mooy saxaaba bi dafa ñëw di jàkkaar rasul la ne ko dama laa bëgg a tagg waaye dégguma arab mu ne ko loo dégg mu ne ko farish la mu ne ko arab bara kankara karakiri isa mu ne ko arab bara kankara karakiri mandara macha allah rabbi Ousmane gersu ko mu ne ko lan la wax ci arab mu ne ko idal maqarimu fi afaqina zukirat fa innama bika fina yudrubu masalu yow rasulullah bu ñu demee ba àddina ne dañaa baax roy giñ la roy la waaye Alioune Fall bu ñu demee ba at ñëpp macha allah ne Alioune Fall jàmbaar la roy gi ma roy jëmm ji la nekk sama mag nekk sama xarit nekk sama lépp macha allah di koo xam ne daal lañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla àggale yoonam ci barke Seydina Muhammad yàlla na am cër si rasulullah ba ëllëg yowmal qiyaam bu yonent bi di joxoñ na ñii ñoo nekkoon sama jàmbaar yi yàlla na ci njëkk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom Lalla Fall macha allah ñu ne bëggoon nañ dugg mënuñ dugg bëri na njaga wallaay ñëw boo xam ne bëggoon nañ dugg mënuñ dugg sama téléphone bi instant bi li ma si am see message kenn mënu la ko wax kon loolu yëpp rek macha allah cofeel la yàlla na yàlla barkeel ñëpp si barke Seydina Muhammad sëñ Ahmed nekk ba Italie nee na tamit macha allah bëggoon na dugg fexe na pour dugg ba sonn mënu dugg kon waa Italie yéen ñëpp ñu ngi leen ziyaara bu baax a baax ndax émission bi ñu ne duñ ko tardé kon yàlla na yàlla barkeel leen si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal Ahmed Bachir yàlla na xippee ci maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na dee doon naflaayam yàlla na ko yàlla wëgg ci malka yonent bi nañ gën a góorgóorluwaat bëggante soppante te jaamu yàlla ndax adduna bi toll na foo xam ne nag bu leen fàtte afa xasimtum annama xalixnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun yàlla sàkkoon ñu mbir foox te lu yàgg-yàgg si ñun moom la ñuy dellu si te borom kër bu ne lii bëgguma ko sama kër boo ko defee loolu dal yaa ko yóbbee sa bopp dañ ci bàyyi xel macha allah di gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina waa Rési rawatina képp kuy liggéey ci télé bi ñoom laaya ñoom ñëpp macha allah cheikh bu nga def ñaan incha allah rabbi sant buur bi dogal te kenn du sañ laaj lu tax yónni na kii jël siru